di ñu fi daje am na dara daje wu fi dul yàlla ak diine lislaam ñu ko sunu yonent indee jox nu ko muy farata ji war ci loosu képp koo xam ne kii mën nga ci yëngal dara ndax dañu wax ne ak sàmm lu till yi gën a bare ak bukki yi la gën a war a bañ a nelawe ne la gën a war a yewwoo ne la war a gën a farloo ci xool li muy sàmm ñu dem ba ci jamono joo xam ne yàqu-yàqu yi ëpp nañu doole ñu war a am tiit war a takku war a gën a taxawaat war a gën a boole suñu bopp di benn bokk bëgg-bëgg li ñu yëkkati di lenn li ñuy fas yéene jëfe di lenn li ñu bëgg a amal di lenn suñu borom ñi ko lenn nag ci muy di wax yàlla fawul faruwul suñu borom nee na afhasibtum annama xalaqnaakum abathan wa annakum ilayna la turja'una yàlla bindi doomu aadama teg ko ci kaw dénd bi tàggatal ko di nekk ci kaw suuf ak li ko tiim tàggatal ko géej gi tëralal ko ay yoon yu mu war a jaar indil ko yoon yoo xam ne xelam ko war a topp mu di ko gindi ci lëndëm lëndëmi suuf ak i leer leeral ci mépp mbir mu xew muy mu rëy mu mag l'islam xottil ko ca yoon mu war a jaar tëralal ko ca ay xawaid yoo xam ne moom la war a topp ko defee du réer mukk ni sallallahu alayhi wa sallam waxee woon ne laqad taraktuha baydaa naqiya xawaid yooyu suñu borom tëral ngir suñuy xel ak yi mu tëral ngir suñuy cër ak yi mu tëral ngir suñu dund rek ne fi te du sotti ku mukk mu dal di xamal ne yeneen kër a ngi fi budul ji kër gi rombuwaay la bu ñuy jaar kër gi këru épreuve la mu di kër bu liggéeyukaay lu war fi jaar jëm ci kër gi nga xam ne mooy kër bu dëgg ga nu war a bàyyi loolu ci suñu xel ci waxtu wu nekk ci suñuy soppiku ci suñuy dal ak ci mboolem suñuy taxal lu baat suñu boroom xamal nu xatar bi nga xam ne moo nekk ci suñu kanam di ne inna aradna lamanata ala samawati wal ardi wal jibali fa abayna an yaxmilnaha wa ashfaqna minha wa xamalaha al insanu innahu kana zaluman jahulan bi nga xamee ne suñu boroom yee nañu ci ware bi nga xam ne moom la kër gi di ware ak nekki ni fi ñu fi war a nekkee lépp ràññeel nu tokk yi ak kàmb yi ak dég yi xamal ne fa amma man taxa wa athara al xayaata dunia fa inna al jahima hiya al mahwa kër gi ki fi nekk yi nam bi mu war fi nekkee suñu borom rëdd ko nekk képp koo xam ne ci jéggi nga dayo maanaam jaar nga foo warula jaar jox nga lenn lu mu moomul ci li ci sa kanam nga fab sa adduna teg ko ci sa kaw àllaaxira maanaam nga jiital adduna sa soxlay adduna moo nekk ci sa bopp lu ëpp ni soxlay àllaaxira nekk ci sa bopp day def boo xëyee yaa ngi seet lu faj say aajo boo xiifee na nga lekke boo maree na nga naane boo raflee na nga woddoo fooy dëkk ñi ngay diggaaleel loolu rek nekk ci sa bopp waxtu jant sooyee ba sa yëngu jeex nga tëdd fanaana nelaw ba biir set mu wóor la ne képp koo xam ne bu jant sooyee nga nelaw ba biir set boo waatee ne sa genn wàllu dund da nga koo nelaw da nga wàcc muy kon kër goo xam ne ji nekk gi lu gàtt la te yi ñu fi yàqal bari lool te muy loo xam ne lii ci la nuy fàggoo sunu këru gënu jëm ëllëg te buñ fa demee duñ ko jógee mukk kon diir bu gàtt boo ci bëggee liggéey lu jagal diir bu amul yemukaay waruloo yendal waruloo fanaan te waruloo nelaw mu xam li ne ni nga xamee ne yoon wi ñu tëral ku ci wàññi dara wala nga yokk ci dara wala nga yàq ci dara wala nga jàppe ci lenn lu bokkul ak na mu ko santaanee kër gim la dël safaanam moom la dël ci jaare safaanu yoon woowu mu ne wa amma man xaafa maqaama rabbihi
wa naha an-nafsa 'ani al-hawa fa inna al-jannata hiya al-ma'wa képp koo xam ne teewlu nga na borom bi la bind jëlee naa malaayika yi mu la booleel ñu xam ba xam sa xalaati xol di bind say jëf ak say wax waaye moom ci boppam bi nga xam ne moo ko gën a xam malaayika yi doo xef benn xefinu bët bu dul ne leer na ko naññet lépp loo ci xam ne bii lu ñuy war a régler ëllëg la ma nga te du fa jóg mukk tam nga lay nekk waxtu woo fa accès loolu lépp da nga ko régler tàmbalee bis ba nga fi ñëwee ba bi nga fiy jógee waaye nag adduna ji këru xikam la xikam moom lañ fi indee afa xasibtum annamaa xalaqnaakum abasan wa annakum ilaynaa laa turja'uun këru xikma la suñu borom dafay indi nit ngir ab xikam bu xamal nit ki xam war a xam xikam boobu bara sax ay yëngoom yëpp ak i dalam ci dundam ji teg ko ci kaw xikam yooyu ngir ëllëg mu mel na mu séenoo mel na mu bëgg a mel kon adduna fitna la ibra la itam ak waar la ci képp koo xam ne kii da nga waar ndax dafa am xol yuy waar ak xol yu duy waar imaan mu di ngëm may suñu borom la leer bu mu yëkkati di ko sotti ci yennati xel nga xam ni nit ki ajuwul ci coobareem mu gëm wala mu bañ a gëm xam ne boo waree gëm ñu bind la bindu kuy war a gëm foo mën a jaar da nga gëm boo mënul a gëm doo gëm mukk ki war a gëm ak ki warul a gëm kenn ku ci nekk ay atteem leer ki gëm dafa signé contrat ak boromam contrat bi mu signé ak boromam ci nekk ni mu nekk ci adduna ba ni mu fiy jógee ñu tëralal ko kon yoon yi mu war a tëral léppam yoon wu mu war a jaarale léppam mu leer ko ne kon kër gu rombuwaay la ak kërug liggéey kërug góorgóorlu mu wóor ko ne noon bu mat sëkk noonu ba buñ ko doon ëpp mu ëpp ko mu ngi fi di ko fexeel bu dégg bëccëg di ko fexeel waxtu wu yewwoo lépp lu muy jëf bépp cëram bu mu doon noonu boobu taxaw ca fas ko yéenee jëfloo lu dul la mu war a jëf suñu borom may ko kàttan mu mën a ànd ak dereti doomu aadama di daw waayu deretam ci biir yaramam di jaxal xolam di ko jëmee ci foo xam ne fu koy lor la ëllëg suñu borom xamal ko loolu le wutal ko nag xel jox ko xol mu war a def xel muy wasiiru xol maanaam muy ministre am xel di settantal war a jàng war a xam bi mu war a jàng war a xam war a settantal lu lëndëm ak lu leer xamee liñ ko digal ak liñ ko tere inna lazina taqu ida massahum taifun min ash-shaytani tadakkaru fa ida hum mubsiruna jullit kon war a nekk nit nga xam ne moo gën a am xel gën a mën a réer ci nit ñi tax lu tax suñu borom daf ko sas yoo xam ne bu fekkee ne bay na sas yi ba mu mat day daal di nekk nit ñi bokk ci nit ñi gën a yeewu ci adduna ndax at tadakkuru wa tafakkur al fikru wa dikru li suñu borom waxee ne allazina yadkuruna allaha qiyaman wa qu'udan wa ala junubihim wa yatafakkaruna fi xalqi samawati wal ard rabbana ma xalaqta hada batilan subhanak faqina azaba an-nar doomu aadama li ci kanamam lépp li muy gis lépp di ak waar mu topp addunaam ba du waaru ci yi mu war a waaru wa ka ayyin min ayatin fi samawati wal ardi yamurruna alayha wa hum anha mu'riduna wa ma yu'minu aktharuhum billahi illa hum mushrikuna kaawtee fi suñu borom yi nekk ci kaw suuf du ñu jeex mukk nit ki bis bu ne mu war cee am bind bu tooy war cee yew war cee tiit war cee gën a farlu war cee gën a seetaat la ca kanamam ak la ca gannaawam ak fa mu jëm ëllëg kaawtee fi ci asamaan yépp suñu borom bind ko tàggatal ko lii def ko ci service am lu mu ko ca laaj muy ay xàq yu ko ca war mu di itam ay kaawteef yoo xam ne daf ko war a delloos ci xelam mu leeral xelam gindi ko ci ak dundam ak jëfinam ak waxinam ak léppam muy lu war a régler doomu aadama won gannaaw kaawteef yooyu yëpp ba suñu borom di ko si jàggi wa ka ayyin min ayatin fi samawati wal ardi yamurruna alayha wa hum anha mu'riduna doomu aadama bi kon bu fekkente ne zikrullahi mu di fàttaliku suñu borom fu mu toll alladhina yadhkurullaha qiyaman wa qu'udan wa ala junubihim foo toll yaa ngi takkoo turu yàlla di gànnaay gi nga xam ne mooy dàq seytaane wax nañ ne faral naa koy wax turu yàlla mooy dàq seytaane waaye ni mu koy dàqee seytaane xaj bu xiif la xol mooy néeg bi jikko yu bon yi maanaam melo yu bon yi mu ngi mel ne yàpp wu nekk ci néeg xaj bi nekk ci bunt bi waxtu woo ko dàqee te mu xiif di jàlloog yàpp yi day daal di dellu si
kon bu ko turu yàlla dàqee seytaane ci xolit mu dal di génn waaye du sori day taxaw fee di la xaar ba nga noppi bàyyi turu yàlla yi mu dellu si dugg boo bëggee nag boo ko dàqee mu dem te déetu dellu si mukk mooy yàpp yi fi nekk génne ko mooy melo yu rafet yi nga xam ne moom la lislaam santaane nga fexe boo melo woo ko melo yu bon yu mun wattandiku loo te mu dinu alak ëllëg te bon ci nun dinu lor fii ci adduna dinu lor àllaaxira dinu sonal dinu indil tiisu bàmmeel dinu indil sukuraat su metti nga xàmmee ko di ko wattandiku bu ko defee sa xol boobu wax bu ko seytaane yëree du ca fekk dara lu mu lekk mu di la daw daf lay wattandiku amul soxla ci yow bu fekkee nag boole nga ca gànnaayoo turu yàlla woowu ba mu leeral sa xol foo toll di yeete di waare fexe ba créer milieu boo xam ne milieu yëpp l'islam lay doon milieu yëpp ragal yàlla lay doon milieu yëpp jub lay doon seytaan daf lay ragal ni yonente bi sallallahu alayhi wasallam waxoon ne Omar ibn al-Khattab du dugg ci mbedd lu dul seytaane daw na suñu borom ne yaa ayyuhan nas taqu yaa ayyuhan nas inna wa'dallahi haqqun fala taghurrannakum al-hayatu ad-dunya wala yaghurrannakum billahi al-gharur xanaa da ngeen xaw a am jaaxle tuuti ci introduction bi ndax li nga xam ne moo doonoon mawdu bi moo di al-muawana ci leen jëm nag waaye dañu xam ne al-muawana dimbalante ci biir cadre l'islam lañ ko envisager noonu ndax dimbalante lépp loo xam ne lii nit ñi mën nañ koo jëfe ci zahir mu di leen jëriñ ci seen adduna ñeneen ñi dul jullit mën nañ koo jëfe ci zahir waaye fa ñu wutee mooy cadre bi ñuy jëfe ak yéene ji loolu moo tax nu dugal lii ci suñu introduction suñu borom ne yaa ayyuhan naas inna wa'dallahi haqq fala taghurrannakum alhayatu dunya wala yaghurrannakum billahi algharur doomu aadama delloo si leen seen xel ci ne li yàlla dële du jaar mukk li yàlla ne dina ñëw lu yàgg-yàgg day ñëw rek kon bu leen dund adduna bi war ndax lu gàtt la te neexul dafa nëx dafa fees ak i nëx-nëx dafa fees ak i métit ak jaaxle ak i problème kon jërul fële jërul ëllëg bu leen warit ci yàlla alxaruuru waraakoon bu mooy kan muy iblis moomu ñu waxoon léegi bu fekkente ne dañuy waxtaane almuawana mu di dimbalante ci biir cadre l'islam dana war a waxtaane kon li tudd li nga xam ne moom la mooy communauté bi mooy jullit ñi seen mbooloo ñi nga xam ne mooy jullit ñi ak fu ñu mën a nekk ci mbooleem pàcc suuf yi ndax mu aawana fa muy amee solo ak jëpp-jëf jeneen bi mu doon mooy ci nit ñu defaru ñooy xam fa ñuy teg dimbalante bu ñu leen di dimbali ñu xam fa loola tegu bu ñuy dimbalee ñu xam fa loola tegu mu ràññee leen ak li ñu waxoon sànq ne ñeneen ñi mën nañ ko ndax ñun bi yonente bi sallallahu alayhi wasallam ñëwee di ñu jàngal yonente bi Jibril ñëwee di ko jàngal fu mu tàmbalee iqra lu ci tegu bismi rabbika allazi xalaq kon iqra jàngal bismi rabbika ci sa turu borom daana seet kon jàng ci sa turu borom ak jàng ci turu science wala ci turu xam lan la ñu wute iqra jàngal iqra jëfal iqra waxal lépp la iqra yóbbaale lépp loo ciy def ci turu yàlla nga koy def na nga koy tërale ci turu yàlla moo di innama al a'malu binniyaati wa innama li kulli imri'in ma nawa li ngay jëf te bëgg muy jëriñ la li muy jëriñ ci àdduna bu mat te du ànd ak benn nax-nax mu jëriñ lay lam lay jëriñ ci bàmmeel te du ànd ak benn nax-nax jëriñ la lam lay jëriñ keroog bu saa taxawee ba jaam ñi daje te du ànd ak benn nax-nax jëriñ la ba ngay jéggi siraat ba ba ngay dugg sa kër mooy li nu bëgg a waxtaane kon nit ki jëfam yi mu jëf yépp war na am fu mu ko teg te war na am lu mu yéene ak na mu yéenee war na am lu mu teewlu loolu mooy tax jëf mag loolu mooy iqra mooy i'mal mooy takallam mooy uskut mooy izhab mooy ijlis mooy lépp bismi rabbika ci sa turu borom foofu la jullit ñi wuuteeg ñi dul jullit loolu moo tax wa taawanu ala albirri wa taqwa wala taawanu ala lismi wal udwani wa taawanu ala albirri wa taqwa albirru mooy lan wala taawanu ala lismi wal udwan al udwan mooy lan wa taqwa mooy lan lismu mooy lan ñu dellu si albirru mooy jëpp jëf
ju baax ju yéwénal tàbbi ci nit ñi mu jóge ci yow jëm ci nit ñi wala mu jóge ci nit ñi jëm ci yow wala mu jóge ci beneen jaam jëm ci beneen jaam nga rafetal ko jëfal ko lu baax loo xam ne ngir yàlla tax nga jëfal ko muy lu koy jëriñ benn mu koy génne ci leer ci lëndëm dugal ko ci leer wala mu ko génne ci métit wala tiis wala naqar dugal ko ci jàmm ak mucc kon al bir lii safaanam mooy al udwaan kon diggante ay nit bu birru dàqoo rek udwaan dal di ñëw yàqu-yàqu sax na wala wa taawun al bir wa taqwa ak taqwa mooy lan ragal yàlla mooy lan mooy ihsaan mooy lan an taabudallah ka annaka tara foo toll mel na yaa ngi jàmloog sa borom azza wa jalla ndax doo ko gis mukk waaye fii ci àdduna waaye mu ngi lay gis nga nattalee kon yaa ngi taxaw ci kanamam nga yëg màggam bu mat gi mu màgg ak sañ-sañam bi ak kattanam gi nga xam ne lu ko soob def te amul dara lu dox ci diggante bi nga ragal wàññi xàqam ci sa pas-pas ragal la ñàkk a matal xàqam ci say jëf ragal ñàkk a matal xàqam ci say xalaat kon jullit danay yëg ne ñu ngi koy surveiller de près loolu le bu saxee ci sa xol mooy indi taqwa dëgg kon al birru mooy dajale jullit ñëpp ba ñu nekk benn communauté boo xam ne ni ko sallallahu alayhi wa sallam misaale mel na jënn jëmb yoo xam ne kenn ku nekk ab cër nga ca lenn lu metti ci benn ci cër yi metti jullit ñëpp daan ko waxtaane mooy ci li nga xam ne ci leen jëm al birru bokk na ci li koy matal bokk na ci li koy indi wa taqwa mooy dëgëral jëf ji jël la naa nag moom rek ay tax nga am tuyaaba ndax bu ci andul du am tu tax benn peppu dara ci jëfi ku ragal yàlla moo gën fanweeri junni milliards yi tonnes ci jëfi ku ragalul yàlla maa ngi wax kat ci gëm ne yàlla am na te ragalu ko noonu du ko teewul ci jëfam du ko teewul ci waxam du teewlu ne fu mu nekk ma nga faak moom kon al birru wa taqwa mu di ñaari sas yoo xam ne dañu ko sas nanu yéwénal kon suñu communauté na mu selle daan waxtaan bi agsi ci loolu insha allah fekk nu laabal suñuy xol ba mu rafet mel na mu war a mel xam boromam ndax xol bu setee wecc bu sellee borom du suur mukk ci jàng alxuraan borom du suur mukk ci julli borom du suur mukk ci dimbalee borom du suur mukk ci jëf lu baax borom du suur mukk ci di contempler di xalaat nit ku baax ku fi jaaroon ba wacc fi ay jeexit julli ñi di ko jëriñoo du suur mukk du fekk mukk benn nit koo xam ne kii nit ku baax la kuy dimbali kuy yëngu ci yoonu yàlla te nawwu la te bëggu la te soppu la te yéenewu la mu yéene boppam loolu moo tax yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ne masalul mu'minina fi tawaddihim wa tarahumihim ka masalil jasadi al wahidi yastaka minhu udwun tadaa lahu saa'irul jasadi bil humma li sahari wal humma jullit ñi kon dañu dal di war a nekk ne benn jëmm lu ci metti benn jullit ñëpp war nañ koo yëg ñëpp war nañoo taxaw ci lu ko dindi benn jullit bu ci am naqar jullit ñëpp war nañoo dal di am naqar ndax lu tax jullit dëgg balay am naqar mooy du doon natt bu ko yàlla teg du doon tawat du doonu ñàkk du doonu xiif cenam ko gisee ci jullit bi mu dal ci boppam laay wax waxuma ñeneen jullit ñi ni ñu koy gisee ndax bu la wóoree ne sallallahu alayhi wa sallam nee na waxtu woo xamee ne tawat dal na ci jaam bu gëm wakkil nañ ko juróom-ñaar fukki malaayika yoo xam ne buñ xëyee di ko jéggalul ba ngoon jot waxtu woo xamee ne dee na ci tawat joojule mu dal di jaare àjjana waxtu wu ca wéree suñu borom baal ko ñeent fukki guddi ci kanamam mu wóor ko ne bu ñàkkee mu dal di xam ne ñàkk mën na gën am lii waru garam mooy sabablu fas yéene am ngir dimbali jullit ñi waaye bu ñàkkee na xalaat ne moo gën ci moom ndax ab nattu la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci jamonoom way ñàkk ñi dañoo mas a wut benn délégation yónni délégation bi ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko boo demee ne leen nun day ahlu dusuuri maanaam borom am yi demee nañu yiwu adduna ak wa àllaaxira jël nañ ko wacc na bu ngeen demee ne leen ko bu ñu julli dañuy julli nañu bu ñu woor ñu woor nañu ñuy jihaar nañu te bu lislaam soxlaa ñu yëkkat seen alal def ci lislaam jàpp xoli jullit ñu sedd te loolu mënuñu ko bu ngeen demee waxal leen loolu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ba délégation boobu àggee ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nettali ko mu ne leen yéen ñi way
way ñàkk ñi yónni ne leen waaw mën leen dinaa leen waxal ñetti jikko maanaam ñetti maziya ñetti ngëneel yoo xam ne way ñàkk ñi am nañ ko te way am ñi amuñu ko bu ngeen demee ne leen way ñàkk ñi daañu dugg àjjana ñuy xisaab way am ñi juróom-ñaar fukki at yomal xiyam muy benn ñaareel bu ngeen demee ne leen way ñàkk ñi bu fekkente ne nee ñu subhanallah walhamdulillah wala ilaha illa wallahu akbar way am ñi wax ko bu ñu góorgóorlu lool way am ñi daañu ko répété téeméeri yoon te way ñàkk ñi wax ko benn yoon ñoo leen ci gagné bi ko ñetteelati moo di bi nga xamee ne ñii daañu dugg àjjana juróom-ñaar fukki at ñii di leen xisaab buñ bokkee tudd yàlla ñii ëpp leen ci yool bu ko ñetteelati dinaa ci dellu si teewloo tuma ko léegi leen ñëw insha allah mu ni kon jullit dëgg bu gëm yàlla dara lu ko naqari mënu koo dal ci adduna dara lu ko metti mënu koo dal ci adduna waru la xalaat ne dara faat ne ko ndax lépp lu ko dikkal yiw la waaye ci kaw na xam ne jullit la mu teg xolam fa jullit war a teg xolam ci biir lislaam moo di ne lu ko dal mu xam ne borom bee te mu wóor ko ne am na xikam bu tax mu teg ko te xamul lu tax te mu wóor ko ne gannaaw gëm na te ragal na yàlla lu gën ci moom li la li gën ci moom kon bu ko dalee bu mettee it fii dana neexi ëllëg ndax bu keroogee ba doomu aadama yi taxaw ci bis penc ba def ko muy soxlaam ayib yu bari dana génn ci moom lu bari ci jàdd yoon dootu ko tal mu wóor ko ne mooy mu yéene jullit ñëpp li mu yéene boppam bu ko defee jullit ñëpp ñu yëpp ne ñoom ñu ngi mel ne jënn jëm benn lañu ñi nga xam ne alquran nee na wa in taifataani min almuminina iqtatalu fa aslihu baynahuma fa in bagat ihdahuma ala al-ukhra fa qatilu allati tabghi hatta tafiya ila amrillah fa in faat fa aslihu baynahuma bil adli fa aqsitu inna allaha yuhibbul muqsitin ñaari kuréeli jullit bu ñu jotee jamono jii ni toll bari na ci lool ñu gis réewum jullit ak réewum jullit ñu ne kàng dalante di faat ay bakkan di yàq ay liggéey di soxlaal ay nit di tardeel doxub réew waaye jullit ñi sàggan nañ ba nekk maxlubina ala amrihim ba mu ko defee yu ñu bari faat leen ci seenu ñàkk daje nekk benn di sottante xalaat bokk lu ñuy yëg bokk lu ñuy bëgg ba nga xam ne bu ñaari kuréel yi jullit dajee di reyante jullit ñi duñ mën a amatuñu kàttanu mën a yëwénal seen diggante rawatina nag ñoom jullit ñëpp ñuy àndandoo di dal ci kaw ki tooñ jullit ñi kon bi nga xamee ne benn ñaari kuréelu jullit ñu mag buñ dalee dajal dalante di xeex di faat ay bakkan jullit ñi duñu leen mën a yëwénal te ñoo ko teg seen bopp buñ demee ba xam benn kuréel bi tooñ duñ mën a àndandoo ñoom ñëpp ñoom jullit yi kaw suuf yëpp dal ci kaw ku tooñ ci tooñ walbati ko delloo si ko ci dëgg gannaaw mënuñu lool mënuñoo am jàmm te loolu lépp ñàkk a def li war moo ko waral loolu lépp fa mu tàmbalee moo di nit balay mën a jëfi ku ragal yàlla day njëkk ragal yàlla ndax xol bu fekkee ne dara nekku ci lu dul yàlla boroom du ragal dara du ragal kenn ku dul yàlla bu fekkee nag leneen dugg na ca mu dal di am ay intérêt yi muy sàmm dal di am lu muy ragal lu dul yàlla dal di am yeneen bëgg-bëgg bu boobaa tex li ko dal di dox seen diggante jullit bu nekk dal di yëg ne yow kenn rek la jullit ñi dal di ñàkk yëgu l'islam moo di wóor la ne dem nañu ba bu jullit ak keneen ku dul jullit buñ seqee dara doo seet lu dul say relation kii wala sa intérêt dootoo yëg ne l'islam mi leen boole kat sant na leen ci lii nga daal di am yëgug l'islam ñu xam ne l'islam dafa nekk ci sa xol nga fekk jullit ba dimbali ko nii ñu waxee ne unsur axaaka zaliman aw mazluman xam ne sa mbokk te mooy sa mbokk jullit bu nekkee ci dëgg bu nekkul ci dëgg lépp da nga war a taxaw ci wetam bu nekkee ci dëgg mooy nga taxaw
xeexle ko sonnle ko ba mu jot xàqam bu fekkee nekkul ci dëgg nga fexe ba dugal ci boppam ne newul ci dëgg nga delloo ko gannaaw mu dellu gannaaw noonu nga koy dimbalee waxtu woo xamee ne nekkul ci dëgg bu fekkee nag dem nañ ba jullit ñi mënatuñu loolu ndax wàcc nañu ca tàmbali ba ñu xëyee lañu wàcc yoon wa jaar ci yeneen yoon woo xam ne jëf yi ci kaw rek a ci des jëfi zahir yi mu di julli gi woor aji natt asaka da nga xam ne loolu lépp jëfi topp yëpp bu ci nekk dafa am zahir am baatin baatin bi moo di ixlaas xol bërëbalu yàlla mënu caa nekk te ba jógee ñu ne inna salaata tanhaa anil fahshaa'i wal munkar nga gis julli ñuy fees dell jàkka yi waaye buñ ci jógee du ñu nekk benn te buñ ci jógee yàlla ku ci nekk sa intérêt jaral la def liñ leen islam tere jaral la sacrifier sa moromu jullit kon dafa mel ne que jullit ji julli bi ngay julli terewu la li nga xam ne moom la ñu bañ kon jullit bi jëriñu la dara jullit bi jëriñu la dara mu daal dellu ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam waxoon ne doomu aadama dana julli ba sëlmal te duñ ko bindal sax kaaru julli ga ndax julli gi fekkonte ne jullit bi ni mu war a jullee lay jullee te ni mu war a teewloo lay teewloo te di ko julli ko ni ñu waxee ne unsur axaaka zaliman aw mazluman nga xam ne sa mbokk te mooy sa mbokk jullit bu nekkee ci dëgg ak bu nekkul ci dëgg lépp da nga war a taxaw ci wetam bu nekkee ci dëgg mooy nga taxaw xeexle ko sonnle ko ba mu jot xàqam bu fekkee nekkul ci dëgg nga fexe ba dugal ci boppam ne newul ci dëgg nga delloo ko gannaaw mu dellu gannaaw noonu nga koy dimbalee waxtu woo xamee ne nekkul ci dëgg bu fekkee nag dem nañ ba jullit ñi mënatuñu loolu ndax wàcc nañu ca tàmbali ba ñu xëyee lañu wàcc yoon wa jaar ci yeneen yoon woo xam ne jëf yi ci kaw rek a ci des jëfi zahir yi mu di julli gi woor aji natt asaka da nga xam ne loolu lépp muy jëfi topp yépp bu ci nekk dafa am zahir am baatin bi moo di ixlaas xol bu ragalu yàlla mënu caa nekk te boo déggee ñu ne inna salaata tanhaa anil fahshaa'i wal munkar da nga gis jullit ñi fees dell jàkka yi waaye buñ fi jógee du ñu nekk benn te buñ fi jógee kenn ku ci nekk sa intérêt jaral la def li la l'islam tere jaral la sacrifier sa moromu jullit kon dafa mel ne que julli gi ngay julli terewu la li nga xam ne moom la ñu bañoon kon jullit gi jëriñu la dara mu daal dellu ci li Yonent bi sallallahu alayhi wasallam waxoon ne doomu aadama dana julli ba sëlmal te duñ ko bindal genn wàllu julli ga déedéet duñ ko bindal sax maanaam kaaru julli ga duñ ko bindal sax sulus julli gi duñ ko bindal sax kaaru julli ga ndax julli gi bu fekkonte ne jullit bi ni mu war a jullee lay jullee te ni mu war a teewloo lay teewloo te li ko julli tere lépp daf koy bàyyi di fas yéenee jëriñu ci li ko julli di fas yéenee xam jëf ndax Sayyidina Ali nee na laa xayra fi ibadatin laysa fiha fahmun genn jaamu boo xam ne gii duggul sa bopp comprendre loo ko xamuloo li tax xamuloo ne muy jeexitale ci xol xamuloo li tax muy jëriñ jullit xamuloo ko lu dul def rek ci kaw ni nga gisee ñu di ko def amul benn njëriñ te nit ki waxtu woo xamee ne bii seetul ci adduna lu dul boppam xam ne yëgatul ne dafa am ay mbokk yoo xam ne yii ñoo moom a bokk li gën a rëy te mooy lislaam ni nga xam ne noonu la jëflanteeg nit ñi noonu la ñëpp di jëflanteeg moom bu ko defee benn buum du yeew jullit ñi jullit bi dafa war a nekk di koo xam ne dafa xër ci luy jëriñ jullit ñi fexe ba dundam gépp barkeel dundu jullit la muy barkeele moo di mu am njëriñ ci jullit ñi léppam am njëriñ ni nga xam ne bi limaamu Ahmad bi limaamu Shafii nelawee biñ ko waxee dafa ne rahimallahu Shafiiya kaana kashamsi li dunya wa kal aafiyati linnaasi boo seetee da nga xam ne ñaar ñi amuñu wóotaay ci kaw suuf jant bi amul wóotaay ci adduna aafiya it amul dara lu ko mën a wecc ci nit ñi kon limaamu Shafii dafa nekkoon jullit dëgg mu ngi meloon ne jant bi ci leeral dëgg ak xamle ak jàngale mel ne sondeel boo xam ne day tàkk di ruyal boppam ngir leeral ñi ci des xam noonu mooy meloon jullit war a mel dëgg mooy kaana ka shamsi li dunya wa kal aafiyati linnaas moo doon nit koo xam ne du fekk mukk lu yàqu te defaru ko du fekk mukk jullit bu am musiba wala tiis te defalu ko waar ko yee ko dimbali ko ci alalam ak kattanam ak darajaam ba ko xolam sedd ba mel ne moom ni aafiya mel ci nit ñi ni jàmm neexe ci nit ñi noonu la Shafii yi meloon moo tax mu ne rahimallahu Shafii kaana ka shamsi li dunya wa kal aafiyati linnaasi
gannaaw innamal a'maalu binniyaati jëf yépp mu ngi amee solo ci yéene ni yéene ji mel rek la jëf ji di mel bu fekkente ne jëf ji yéene ji mi ngi toll ne pepp zarra te jëf ji rëy ba ak lu lépp teg ci seen bët jëf ja pepp zarra rek lay peese jëf lu mu tuut nga def ko yow sa diggante ak sa borom rek benn jaam xamu ko mu ump ñëpp te yéene ji di yéene ju mat ba tey buñ ko peesee yomal xiyaam day nekk jëf joo xam ne fees na diggante asamaan ak suuf boo gisee ñu ne niyyatul mu'mini ablaqu min amalihi yenn riwaaye ne niyyatul mu'mini xayrun min amalihi lu ko waral ulama yi dañu ne yéene fi mu gën a jëf bu àndul yéene du am njëriñ te yéene bu fekkee ne nit ki jëf na ko te amul kàttanu jëf dana am njëriñ ba tax na jëf bu ko nit ki jëfee bu ñu ko gaaralee suñu borom tabaraka wa taala mu xool ko leer bi nga xam ne mooy jóge ñu wëcc fil karim yi leeral jëf ja dañuy dal di fab jëf ji yóbbu ko ca magasin yi mu nekk fa yéene nag dañ koy bàyyi fi kanamu suñu borom tabaraka wa taala mu di fa nekk ba saa taxaw di leeral xolu borom loolu moo tax yéene ëpp doole jëf loolu lépp li koy indi mooy an-nazaahatu sell xol bu sell boo xam ne borom xeex na lépp lu cay wàllu seytaane xeex lépp lu cay jikko joo xam ne ji day tax leeru yàlla bu ca dugg ba jikko yooyu dañ tax jullit ñi seen communauté bi dafay lu yàlla fonk jullit aji gëm nee ñu xormatul mumini a'zamu min xormatil kaabati yonent bi sallallahu alayhi wa sallam fab na loxoom teg ko ci kaw kaaba gi ne yow tabax bii tabax nañ leen ngir jëmme yàlla rek nga nekkal fi yàlla ba saa di taxaw wala ba mu koy soob mu jëlee la fi waaye màbb la ñu dellu la tabaxaat ma dellu la màbb ñu di la tabaxaat ma màbb da ba muy juróom-ñaari mu ma gën a lor benn jullit benn yoon nga xam ne kon loolu jullit lu fort la jullit ñi nag ba nga jamono yi nga xamee ne dañoo am kilifa mu di luñ tuddee amirul mu'minin kenn nit koo xam ne mbiri jullit yépp ci moom lañ ko wàkkiil ñooñu dañoo xamoon mas'uliye bu mag bi ci nekk moo taxoon Seydina Omar ne mbaam mu fokkatalu ci benn yoon ci yoon réew yi jullit ñi ragal naa ëllëg ñu laaj ma ko mu wër ko ne kon dafa war a taxaw ci lépp luy lor jullit ñi mu dindi ko noonu la Omar ibn Abdul Aziz itam jëfe woon waxtu woo xamee ne jullit ñi amuñu kenn ku leen boole kon jamaatul muslimina bi ci ñoom ci seen kaw la mas'uliye boobu di tege nga xam ne kon ñoom yar doomi jullit ñi ak teg leen ci yoon ak dimbalante ak fexe dindi ak ñàkk ak coono ak xiif ak réer ak ñeme yàlla parce que yéene génn ci kaw suuf amul benn imam boo xam ne ci kawam lañ ko teg waaye ñu ngi ko teg léegi kon ci kaw jamaatul muslimina kon moo jamaatul muslimina bi kenn ku ci nekk war ngaa yëpp bu wér mas'uliye boobu ci sa kaw loos nga fas yéene jëf sa kem kàttan bu ko defee bu ëllëgee bu ñu taxawalee ca kanam yàlla di la laaj xew-xew bi xewoon ci sa kanam ana loo ca jëf nga am loo lay jullit ñi kon war nañu yëg ne lii jëkk di farata ci seen kaw moo di yar doomi jullit ñi yar leen yarul islaam yee leen daf ma sa am suñu benn moroom ndan waxtaanal ci di xalaat ci mbiri lislaam moom mu ittewoo lool luy dajale jullit ñi boole leen man ma ne ko woon loolu de yaakaar naa ne am na solo waaye dama defee ne lu defar nit ñi moo gën a njëkk di itte ndax boo dajalee nit ñi defaru wulit ay bukki nga dajale yoo xam ne boo nelawee ñu lekk la nit ñi defarul bu ñu dajaloo it seen jëmm day daje te seeni xol teqli ko tahsibuhum jami'an wa qulubuhum shatta lay daldi doon waaye bu fekkente ne xam nga ne waa ji nekk fu mu toll mu ngay jéem a rafet mu ngay jéem a defar xoli jullit ñi di yeete di yare di woote jëme ci dëgg ni nga xamee ne yàqkat yi benn lañu ndax li ñu naan al kufru millatun wahida dañoo takkatoo ñooy yëgoo ci seeni jëf yépp te jullit ñoom amuñu googu déggoo ci seen diggante amuñu googu yëgoo fexewuñu it ba am yooyu moyen xam ne kon lii yàq day daal di bëgg a ëpp doole lii defar
jullit ñi li leen jëkk a war moo di créer milieu boo xam ne milieu bu sell la boo xam ne ku fa dugg mu wàll la ñu dindi ci yow lu bari milieu boo xam ne boo ca nekkee lu yàgg dootoo ñemee def lu bon nga xam ne kenn koo ci gis rek dana doon sa wéttalu xol te dana la xiir ci lu baax te jëfam ak meloom dana la xem même loo dugg ci lislaam jëm ci lislaam sonn ngir lislaam loolu mooy waru gar bi jiitu bu ko defee bépp xale bu juddu ci biir milieu boobu du xam lu bon du xam wor du xam naxe du xam sàcc du xam caay-caay du xam itam lekk alali jaamu jullit ñi nag loolu seen farata la joo xam ne yàlla xam nga ne mën nañ ko bu fekkente nag mën nañ ko te li leen war liñ ci mën lépp defuñu ko dañuy daldi am masuuliya bu rëy boo xam ne ëllëg bu ñu leen laajee seenu lay du mat gannaaw nit ki moom yàlla jox na ko lu mu xam yàlla may na ko sédd na ko tuuti ci xam jamono bi ni mu demee xam yàqu-yàqu yi te jéem a taxaw ci xale yi ñëwagul ndax mag ñi sax bari na ci ñoo xam ne rëcc nañu ndax am na yu bari yoo xam ne kenn mënu ci leen caa dugal waaye xale yi soog a jóg nga xam ne musique rek a nekk ci seen bopp football rek a nekk ci seen bopp ñu indi leen yeneen yoo xam ne luy yàq seen lislaam ëllëg la lu leen di tax soreel li ñu bëgg te mu di leen jëriñ ëllëg li ñu bëgg ci ñoom moom la te loolu li ëpp doole foo wëlbati ko dajeeg moom kon bi li ñu am na ñoom sas ndax boo jógee fii di dox bala ngay dox kilomètre da nga dal di gis mbooloo moo xam ne nii la ñu nekk luy tax a fàtte yàlla rek te mooy li ci yées mooy buy fàtte loolu nit ki yàlla te loolu kon dara jiitu ci po boo nekkee ci po bu waxtu jotee sa xel du ca dem boo nekkee ci musique di ko déglu bu waxtu jotee sa xel du ca dem leneen lépp loo xam ne lii day dox diggante nit ki ak yàlla di ko fàtteloo mooy yi gën a bon te yooyu nit ñi defarul ñoo ca nekk te ñi ci defarul ñoo gën a bari kon nit ñi defaru gannaaw ñoom bari wuñu féewoo jigu leen dañoo war a def seen bopp benn di dajaloo di sottante xalaat di bokk lu ñuy fexe di ca ànd kenn ku nekk def ca la nga mën lépp bu ko defee ñu sellal mujtama bi ba dimbali bi nga xam ne moom nga dimbali sa doom bu juddoo te mu wër lee da ngeen di layoo ëllëg yii da ngeen di layoo ndax yaruloo ko yarul islam ndax tuddiwoo ko tur bu baax ndax jaaralee ko woo ko ci yoonu jub ak yeneen yi nga xam ne tay nañ ko fee lim yooyu yëpp ndax teewlu ne ëllëg da nga koy layoo moom te bëgguloo mu yey la tey itam bu loolu yëpp wéyee waxtu woo xamee ne sàggane nga ko mu nekk ci mujtama bu yàqu bu ëllëgee ba yàqu bu mu yàqu moom da nga ca am say masuliyaat yoo xam ne day dal ci sa kaw loos te bu ëllëgee itam da nga daan waxtaane ci kanam tuuti yarul islam nga am sa doom yàq ko ëllëg boo fi jógee lu mu lay jëriñ nga xam ne kon li ñu tuddee asulta autorité waajur bu ñu demee ba amatu ko ci doomam booba li baax lépp rëcc na ko amul benn théorie ci àdduna wala menn mbooloo mu daje wala genn kattan boo xam ne mën na fexe ba nit ki du doomam daañu ko laaj ëllëg bu amee association yu daje ba naan dañu war a amal droit wu doom ba boo ko dee dóor dëkkaale yi nga dëkkal am nañu sañ-sañu ñëw jël ko ci yow seet fa nga xam ne daañu ko fa teral te duñ ko dóor ñu yóbbu ko fa xam ne kon adduna yàqu na loolu li mu bëgg moo di yar moom na dakk bu mu amati teg nit ci yoon bu mu amati waxtu woo xam ne nag ndax jullit yi gannaaw ay jullit yoo xam ne mag ñu jàng xam l'islam fu ñu daje war nañu jiital kenn ci ni ko yonente bi sallallahu alayhi wasallam diglee rawatina koo xam ne xamagul dara ci adduna nga ne nañ ko may liberté kenn sañu ko dóor am na droit wala moom fukki at ak juróom-ñett ñu ne majeur na léegi sañ naa def lu ko soob l'islam xamul loolu lu muy indi loolu li muy indi ku nekk teg la ci sa bët xam nga ne mujtama bu mel ne mujtamaat yii féetinu sow nga xam ne ab yonent musu faa feeñ ay jàmbur lañu ci diine xamuñu diine ñu xëy nag am civilisation matérielle civilisation industrielle boo xam ne daf leen a orienté jëmee ci beneen béréb foofu la ñu bëgg a yóbbu buñ demee nag ba nga xam ne léegi sañatunoo yar suñu doom
nu nangu ñu ne nu sañatu leen ko nu nangu ne sañatuñ ko ñu mën a nangu suñu doom dénk ko ñeneen ñu ànd ca wala nu ne pat su ne boo xam ne kon nun buum gi nu takkoon ci lislaam fab nañu sifo dagg ko ba nag ma ne jullit ñi dañoo war a dellu seen xel yow ndax jullit al mu'min bi nga ko waxee al mu'min al aqil lay doon li Seydina Omar ne lastu bil xabbi wal xabbu laa yaxda'uni man de duma truand waaye truand duma jaar fenn duma nax mukk jullit boo gis yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ne al mu'minu laa yuldaxu fil juhri marratayni aji gëm duñ ko màtt mukk ci lu kan ñaari yoon dugal sa loxo ñu màtt la nga génne ko dellu ci dugalaat al mu'minu kon dafa am melo mu war a melo moo di dafa war a njëkk a defar boppam njëkk a defar boppam mooy tafakkur bi ñu waxoon da ngay xalaat xam adduna xam yàqu-yàqu yëpp fi mu jógee bi nga xamee ne dañoo misaal ne sëriñ ñett la cheikhu taalim ñu indi ñetti chartam teg cheikhu tarbiya sëriñ bi yare ñu indi ñetti chartam teg cheikhu tarqiya ñu indi ñetti chartam teg cheikhu tarbiya ana lan mooy ay chartam yi bokk na ci nit ki na xam sharia ba noppi na xam jamono ji xam yàqu-yàqu yi xam jikko yi nit ñi xam yàqu-yàqu yi fu muy jógee ak lu koy dogale ak lu koy dindi xam taqallubaatul jaww yi ak kawaakib yi taasir yi muy def ci xol nit ñi yi muy def ci jaam yi nga xam yooyu yëpp mën koo taatandu amit autorité ñi nga xam ne ñoom nga yilif nga mën leen am fullay ak fayday jaar leeloon ci yoon wi wacciloo leen lépp lu bon te bañ a ragal kenn ku dul yàlla loolu kon bokk na ci charte yi nga xam ne cheikhu tarbiya bu nekkee si jamono te matalewul yooyu du mën a yar kenn du mën a ak yaram du mën a mat dana war a jàng jamono ndax biñu nee Seydina Omar fulaanun laa yafqahu sharra diw di xamul lu bon mu ne man laa yafqahu sharra yuusuf an yaqa fihi ku xamul ay yomb na dugal ci ay kon dama war a jàng jamono bi jàng yàqu-yàqu yi jàng fa ñuy jógee xam la ko indi ak la ko waral seet nan lañ ciy musale suñu njaboot nan lañ ciy muccee gannaaw ba nu yaree suñu bopp ba noppi def ci suñu bopp jikko yi nga xam ne moom la ñu sant ñu def ko ci ndax ku yaruwul du mën a yare kon bokk na ci suñu xàq milieu yi mu nekk nu defar ko ba def ko muy milieu l'islam ba ñu meloo woon noo xam ne am na yenn kenn duñu ko ñemee wax ndax bu ñu meloon ni ñu war a mel am na yoo xam ne kenn duñu ko ñemee wax waxuma laa dina ko sant wala nga di ko jéem a dugal ci noonu kon kenn ku nekk li sallallahu alayhi wa sallam wax ne man raa minkum munkaran falyughayyirhu bi yadihi képp koo xam ne mën ngaa soppeek loxo kat duñu nangu mukk sag soppeek lamiñ képp koo xam ne mën nga soppi li bon ak sa loxo waaye mën nga koo dindee ak sa lamiñ nga ne naa ko sikk ci sama xol yàlla xam ne naqar na ma duñ ko nangu mu ngi mel ne defuloo dara ki mënu la soppi lu bon lii mu gis ci loxoom amul autorité mënu koo soppi ci ay waxam kooka rek la ñu may ab aful limaani mooy mu sikk ko ci xolam mu xam ne naqare na ko mu naqare na ko kon nag mu di jàngalekat yi mu di waajur yi mu di kilifay diine yi ñoom ñëpp nañu yëg ne càggante dugg na goo xam ne tool bi róor na bëy yi ak nag yi yàq nañu li baaxoon ci tool bi ba dañoo am yaakaar rek ndax dana jebbi waat foofu la ñu toll kon war nañoo xamal fiiri seytaane yi muy fiir ak desa is yi mu nuy roofal ci sunu biir diine ak sunu biir mujtama war nañu fexe ba xam ko yee ci suñuy njaboot yee ci suñuy dëkkandoo yee ci suñu mbokki jullit yépp ndax shayatunul insi wal jinni dafa bari na ci nit ñi ñoo xam ne da nga leen di seen ñiimee te ay seytaane la ñu yuy dem bu ñu waxee yow nga xam ne seytaane la ñu boo xamee seen yéene gën a xam ne nag yooyu seytaane yi gën a màgg te ñooñu ko ni seytaane jikkoo nga xam ne sañoon yoon lu mu nekk day fees dell kenn du jaar ci yoonu baax jikko jooju la ñu amee daañu la jéem a complexé na la yow ko tardé nga wala yow ab dongo sa jikkoy dongo ji doo ko bàyyi wala yow da ngaa tardé da ngaa arriéré yow évolué woo yépp dañ la ko indil daañu la tiital itam ne lii bu jëmee kaw daañu la def nii daañu la def nee daañu la jéem a itam rafetalal li bon ba nga xam ne boo gàttee xel da ngay jàpp ne lii kat dara la te du dara loolu lépp ànd ak nu sàggan ba seytaane féewale nu ay noonante dox suñ diggante nu sàgg
ay yoon yoo xam ne ki jaar ci yoon wi dootu def mbokk ki jaar ci yoon wi sàkk ay xalaat yoo xam ne fi nekk ci xalaat bi jàppale ne que ne ci xalaat bee dof la wala nit ku ñàkk bopp la nuy bañ te bañunu ngir yàlla di bëgg te bëggunu ngir yàlla di gërëm te gërëmunu ngir yàlla dañu sant nu lépp lu nuy bañ mooy li wuteeg sharia rek moom la ñu waroon di bañ nan nuy bañ ngir suñu bànneexu bakkan wala ngir nuy bañ ngir kii bokkul ak ñun fu mu féete wala fu mu jaar nuy bañ ngir kii xañ na ma intérêt nuy bañ ngir kii mënuma koo nax lekk alalam kon loolu lépp nag bu ñu bëggee dellu si li ñuy jiital mooy asaas bi moo di dellu ci yàlla teewlu sunu lot ak sunu ñàkk a mën dara diis ko suñu borom di ñaan guddeeg bëccëg nu bañ a fàtte it ne sallallahu alayhi wa sallam nee na da ngeen maas ci di digle yiw di tere lu bon wala danaa fab ñi yées ci yéen jox leen kàttan teg ko ci seen kaw xéer leen ci ñoom ñu di leen def lu leen naqari te ñi gën ci yéen daañu jàpp ba sell jublu fen ko talal seen yàlla seeni loxo di ñaan te du ma leen wuyu bu boobaa kon lii tax jullit bu nekkee ci mu tiis ñaan te duñ ko nangu loolu war na ko wattandiku te mooy ñàkk a digle lu baax ñàkk a tere lu bon sunu mag ñi li leen taxoon a baax dëgg li taxoon ñun rëcc ci seytaane ba seytaane ragal li moo doon bennoo bi ñu bennoon képp ku gis xale buy def lu dul noonu ci mbedd nga am sañ-sañu dal di koy jubbal ci fi saas ba nga xam ne xaleel bu séenee mag rek lu mu nekkoon ci lu dul noonu mu ba dal di koy bàyyi ndax xam ne ne correction yi mu ko corrigé bàyyam bu la gisoon def ci kontaan te bu la gisee dana la ci gërëm léegi boo ko defee ñu yóbbu la police te sunu càggante donc ak sunu wacc ci yoon ak sunu ñàkk bëgg yàlla mënu ko yóbbee ñu dem ba kenn yilifatul kenn kilifteef bu fi jógee rek yàqu-yàqu am ndax ki la yilif donte daf laa mag rek ci at nga xam ne rus nga ko am na yenn yoo xam ne boo ko doon def boo ko gisee bàyyi ko wala yaa ngi lii ragal nga ko ne tax boo ko gisee bu ko yëgee dana la yedd loolu sax tax kilifteef kon nga xam ne nu mu woyof am na njëriñ loolu moo tax yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne ay jullit fu ñu daje donte ñaar wala ñett war nañu sàkk amir kenn ku jiite ci seen biir kenn kooku it war na mat la mu doon mooy al amru bil ma'ruf wa nahyi anil munkar ndax jaamu yàlla yëpp benn gën ko cee màgg ndax ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na jaamu yàlla yëpp buñ ko seetee ci julli ni ñu ëppante mu ngi mel ne aw tafrit ak géej gi waaye julli buñ ko boolee ak maanaam jihaad waaye jihaad buñ ko boolee ak julli ak yooyu yëpp buñ ko seetee ci al amru bil ma'ruf wa nahyi anil munkar ñi ngi wuutee te ne tafrit bi ak géej gi ni ñu ëppantee kon al amru bil ma'ruf wa nahyi anil munkar mooy li gën a war ci loo fi jullit ñi fi ñu toll rawatina fi ñu toll ci jamono bu nekk rek ñu dem ba àgg ci jamono boo xam ne génération bi ñu nekk bi ñu xalaat dara ci ëllëg seytaane ak ñàkk bu ñu leen ñàkk a yar nga xam ne ki leen di yar moo di roman yu bon yu ñuy liir télévision yi ñuy seetaan film cinéma yu bon yi touristes yi jóge ci réew yu yàqu yi ñëw di indi yàq nga xam ne ñoom dañoo ñor ba xam lu ñu ñor ak lu ñu bëgg a xam nga xam ne ñooñu rek ñooy yar xale bi ndax xale bi bu nekkee ci biir kër gi bu gis kenn ku ko yar bàyyam amul jot ba ngay liggéey bëgg a xëy wàcc midi bëgg a lire ay journal wala mu déglu rajo bëgg a noppalu bëgg a añ julli tisbaar gontaat ba lay ñëw bu demee dana doxi ay soxla ci diggante bi ba lay ñëw guddi bu accès du bëgg sax xale bi jege ko ndax daf koy sonal demal fooyi yaay ji noonu dañuy yàkkamti bisu jàng ba ñu noppee gis xale yi nga xam ne kon xale bi du yaru ci kër gi du yaru ca école ba ndax école ba itam ki koy jàngal li mu koy xamal rek lay ittewoo te ay jum mën a am du mën a feeñ foofa ndax day jàng lenn ko occupé bu jógee nag kon ci mbedd mi rek lay yaroo ay moromam yu bon ne moom ñoo koy yar mu daal di mel noonu nga xam ne kon daal di nekk mujtama bu yàqu nga xam ne kon ni nga xam ne noonu la mujtama bi waroon a mel ni aji jàngale ji di yare ak di xamle ci biir l'école bi bu génnee ci mbedd mi noonu lañ ko ci yare bu demee ci kër ga noonu lañ ko ci yare nga xam ne fu mu toll dana yëg ne am na ñu koy surveiller te am na lu ñu koy sant ak lu ñu koy tere te luñ ko tere lu mu doon bu ko defee am na lu ko ciy dikkal xale bi fu mu jaar yaru day dem ba mujj ku ñu yarul sax da nga yaru ndax milieu bi nga nekk bi ngay wëlbatikoo ñëpp a yaru doo gis mukk lu bon doo xam lu bon kon
mag ñi fi nekkoon daanañu góorgóorlu ci wet googu ndax ñi leen daan ëw ñuy jàngale dañ leen daan jox jikkoy lislaam te itam li ñu leen di wax moom la ñuy gis ci ñoom duñ jëf mukk lu wuteeg li ñuy wax nga xam ne boo nekkoon ak ñoom rek te jànguloo it da nga jub da nga yaru ndax ñoom seen bopp noonu la ñu mel ba da nga rusa melee woo neneen ñii def waxtu woo xamee ne yar nañu ay nit ba ñu mat ne mën a nekk ay yarekat ñu ber leen ñooñu itam kenn ku ci nekk di tàmbalee yare bu la continué woon réew mi day daj day mujj kon ñu yar rek lañ fiy gis ñooñu tàmbali seen jëf jooju xaajul di àgg leneen ñëw loo xam ne lii lu nu jógee feneen la te yàq dong tax ko jóg mu dikk yàq nu ba nu asar léegi buñ bëggee ñaw li ñu xotti danoo war a gën a nangoo sonn ñi nga xam ne ñoo doon sàmm ndimbal yi ba xotti ko wuñu ndax daf noo war ñaw ak sàmm itam waggar yi ñu indi yëpp di ay baat yoo xam ne pour réeral nu ak nax nu dong la mu di liberté mu di démocratie mu di évolution yooyu yëpp pour xel yu gàtt yi réeral leen nax leen dong la jëmewuñu leen fenn nan seet réew yi gën a civilisé li ñu tuddee civilisé yi gën a avancé seenu dund ñoo kenn ku ci nekk yaa gën a naqari dund kenn ci gën a naqari dund ci noonu fii te xamuñu ko boo xoolee zahir bi da nga naan kii gën a wañ so ci jamono boobu moo gën a neex dund boor boo xam ne depuis juróom-ñett fukki at la te fekk ne ñooy ñi gën a texee di ñëpp nit koo xam ne bu xëyee du dellu si këram lu dul guddi te fu mu toll du nelaw ndax ay xalaat ak i problème fu mu toll mu ngi defar lu dul baax mukk te mooy adduna fu mu toll mu ngi fexe nan la aliéné ñi mu yilif ba du ñu dagg buum yim leen yeewu mukk fu mu fekk mu ngi ci obscurantisme fexe leen a lëndëmal ba du ñu yeewu mukk fu mu toll mu ngi ci fexe moroomam mu mel ne moom na fexe ba du ko nax na fexe ba li ñuy njëkkante na ko ci gañe na ko ci jiitu te loola kat buñ ca àggee du indi genn texe nga xam ne kon texe ñëwul ci kanamam mu jëm la mu jàpp ne texe la bu ca àggee ca la texe ji ngay gën a mettee gën a naqaree gën a tiise ñooñu nag nga def leen ñoom ay royukaay bëgg leen a def muy nit mucc ayib ñoo xam ne lu ñu indi lu jóge fa ñoom rek baax na booba la yàq ak tàmbalee ak shuur bi naq si boobu kon benn bi nga xam ne moo war a nekk diggante jullit ñi nga xam ne kenn ku ci nekk lu dal sa moroom nga yëg ko yëgin woo xam ne la nga cay def sax bu doon lu dal ci sa bopp doo ci def lu ko ëpp li ñuy jullit ñi kon tiis dal ciy jóge ndax bu fekkee ne am naa tiis kenn ci amu ci moyen boo ma dimbalee waaye kenn ku nekk yëg nga tiis bi ni ma ko yëgee rek dalal lay woyof ci man rawatina bu ma jiitalee ci sama xel ne lii ma dal tuyaabu ju bari xëy na daf may sowe ji ëllëg ndax yombul boo demee def naa bàkkaar ba tax yàlla na tooma ko te jullit amul dara lu koy dal lu neen ndax lépp lu dal jullit nattu rek la nattu mooy lan nattu ñaar rek koy tax a jóg benn nit ki def na loo xam ne lii lu xaraam la war koo indil texee di ëllëg ñu fayu ko fii ci àdduna ba mu jeex bàkkaar ba rot ñu faxas ko wala muy nit ku baax ku am yéene te jëfam àggul fa yéeneem àgg amul possibilité suñu borom war ko yéegal ci daraja ju kawe te ak kàttanu jëfam àggu fa mu natt mu xëymaa ko nattu teg ko nattu boo xam ne moo tax mu teg ko jullit bu fekkente ne loolu nekk na ci bopp mu wóor ko ne kon mun ragalul dara aw naqar wala tiis ragalul ñàkk ragalul benn moromum jaamum yàlla la ragal ndax leer na ko ne kenn mënu koo def dara lu dul ne yàlla la neex mu teg ko te bu ko yàlla mayoon kàttan kooku ba mu def la li mu lay def daf lay wóor ne ci yàlla rek la jógee yàlla la ko def bu sooboon yàlla du ko def ndax ñoom seeni xol ak seeni naas yi yëpp mu ngi ci nëbbu suñu borom fa mu leen jëmale rek la ñuy jëm lam leen tere duñ ko def mu wóor la lii lu la waroon a dal la te suñu borom bindoon na ko bu yàgg bu defee kon jullit bi dana yëg kàttan ci boppam ba du ragal kenn du ñee kenn kon nga xam ne soppante mënu la ñàkk ci biir jullit ñi sopp nit ngir imaanam daraja ji kawee lay yóbbu nit yomal xiyam ëllëg ndax ulama yi nee yomal xiyam bis ba li muy tiis tiis ak li muy yàgg-yàgg juróom fukki junni at boobu nga xam ne nisbi la daañu nga xam ne dañoo soppante woon dëgg ngir yàlla bu ko rawee suñu borom def leen di beer leen ci kaw benn min baru leer boo xam ne waxtu wu ñu fay jógee
fekk na pénc ma tas dañuy laaj ci péncum yàlla kañ la woon ñu ne leen weesu nga xam ne kooku bëggante ngir yàlla ak l'islam doo nga ko mën a may nit ki. ak saxawatu nafs mooy disponibilité ci sa jëmm ci sa alal ci sa xol boo xam ne def nga ko ci disposition jullit ñëpp yow sa jëmm mu ngi service kaw service u jullit ñëpp jullit bu soxla sa alal mu ngi service u jullit ñëpp sa temps mu ngi ci service u jullit ñëpp sa xol itam mu ngi ci sopp képp koo xam ne kii da nga naan laa ilaha illallah muhammadu rasulullah mu wóor la ne képp kuy naan laa ilaha illallah muhammadu rasulullah sa mbokk la boo xam ne yàlla daf leen a boole ngeen di kenn nga war a yëg li muy yëg nga xam ne kon bu jullit di xëccoo ku dul jullit li la lislaam sant mooy yow ci sa bopp nga yëg ne kon yow yaay xëccoo ak mu yëg ne nga yëg ne lislaam mooy xëccoo kéefar nga xam ne kon moomatoo sa bopp ndax inna allaha ashtara minal mu'minina anfusahum wa amwalahum bi anna lahumul jannata kon jullit bi moomu boppam ba mu jaayee boppam yàlla ndax jaay sa bopp yàlla lan la suñu borom am na tege yu mu teg jullit ñi yoo xam ne moom ay farata la julli juróom koor natt asaka makka yeneen farata yépp nga xam ne moom kooku jullit bi mësu koo moom ba mu moomu kon bokku la muy jaay mooy li ci des di jamono bi nga xam ne sañ na koo dem ca toolam di bay sañ na koo dem di jullit ji sañ na caa dem di waxtaane mu jox ko yàlla boromam bakkanam bi nga xam ne suñu borom jox na ko mu war koo sàmm di ci dund di ci jaamu yàlla di ci nekk ci adduna ba mu jeex mu yëkkati ko jox boromam geneen joxu ñaareel yu bokkul ak moom nga ko yàlla moom nga xam ne kooku yéene rek a tax loola la suñu borom jaay jullit ñi àjjana kon jullit bi dëgg moomatul dara ci boppam kon ku ko moom mooy l'islam kon waxtu nga xam ne l'islam soxla la moomatul boppam bu fekkente ne deew bene boppam jëfandikoo leneen sàcc na lu mu moomul ni nga xamee ne sàcc ci julli noonu la xaraame ndax gannaaw julli boo kabaree kabaru armal signé nga contrat bi ak suñu borom wan ko ne fi bu may sëlmal moomatuma fi dara du sama xel du sama xol du samay bët du sama dégg du samay tànk du ma buuse fii maa ngi jublu ci kaaba gi teewlu naa sa màgg gi sama xel du ma xalaat dara lu jëm ci àdduna ci yow ba may sëlmal mu wóor la ne kon xalaat boo fi xalaat sax mu jëm ci àdduna wala jeneen jëf yoo fi def sàcc nga loo moomul te sàcc ci julli sàcc ci alal la ko gën a dagan naka noonu jullit bi bu mu jaayee ak dundam boromam jaay ko ngir li nusratul islam ngir dimbali l'islam ma ne kon wax boo xamee benn jullit ak benn yéefar jaamaar loo nañu wala ñuy xëccoo moomutoo sa bopp ndax da nga war a yëg ni nga war a yëge ne jullit boobu yaay moom mooy yow noonu nga war a yëge ne yow ci sa bopp yow la ñu engagé yaay xëccoo yaay jaamaar loo yaa def kon saxawatu nafsi boobu mooy taatan maanaam mooy fondement wu mu awana fillaahi dimbalante ci yàlla tabe bi nga tabe ci sa lépp ngir moom bi nga ko ñàkk moomale lépp yàlla aji tabe ji mooy aji tabe ji nga xam ne ku jege yàlla la ku jege àjjana la ku jege malaayika la ku jege jullit ñi la ku sori safara la ku sori lëndëm la safaanam mooy aji nay ki nay benn mu nay ci jëmmam wala mu nay ci alalam wala mu nay ci xolam wala mu nay ci xelam nga xam ne leen lu mu ci doon waxtu woo xamee ne def ko ci service bi islam jot na mu jëriñoo ko ci leneen wala mu toog noppalu aji nay jooju mooy safaanu aji tabe ji mooy ki nga xam ne kon ku sori yàlla la ku sori yiw la ku sori àjjana la ku sori malaayika la ku sori yërmande yàlla la kon jullit bi saxaawatu nafs bi nga xam ne mooy baasam ak bëggante bi nga xam ne moo ci topp moo boole jullit ñuy lenn dimbalante gi ñëw dimbalante yi dafa matale jullit ñëpp ak fu ñu mën a bokk ak fu ñu mën a nekk ñi dund ak ñi dee am nañu xàq ci yow ndax mbokk lañu ndax uxuwatul islam moonu boole tey ñi dee ñoo gën a aajowoo ku leen dimbali ndax ñoom ñi ngi nekk ci maanaam kaso ci seen bàmmeel mënatuñoo jëf mënatuñoo dem xaaraani jëf kuy jëf mënatuñoo dem fenn yonente bi sallallahu alayhi wasallam nee ne néew ci bàmmeel mu ngi mel ne aji lap ci géej pexem yëpp jeex na lu muy nekk ku ko soppali rek ñoom it ñaan bu leen fa fekk rek wala sarax dong la ñu yaakaar amatuñu benn pexe wala mën a dellu si jëf wala dara
moo tax ñu ne wa arxabul lasyaai lil amwaati raddun ila dunia ma alxayaati walaw suwayatan faqat li yamalu saalihatan tanfaum in qafalu nee ñu ña ca àlaxira buñ leen di woon tànn leen li leen gënal ci àdduna ak àlaxira ñu defal leen ko duñ wax lenn lu nañu delloo àdduna bu doon seen saala it ngir nu jëf lu nu dolli ko fii lu nu loo xam ne dana nu jëriñ fii kon yëm nga ni ñooñu woy lott lañu bépp jullit bu leen di fàttaliku di leen ñaanal sa tuyaaba kenn xamul nu mu toll ndax am na ko wax Abu Qallaaba dafa mës a gént rahimahullah dikk ci ay bàmmeel néew yépp seen bàmmeel fekk ñu génn diju ci kaw jigéenu bàmmeel bi kenn ku ci nekk tiim lu mel ne plate ay leeri kese yoo xam ne xéewal yu dul dog la leeri jël jëm asamaan mu gis benn waay boo xam ne tiimul dara dafa diju rek mu laaj ko yow lu la yóbbee nii mu ne ko ñii de dañoo am ay doom yu ñu yaru lislaam doom yu yiw ñu di leen ñaanal wala ay mbokki jullit ñu di leen ñaanal ak di leen sarxeel loolee ñu leen di ñaanal ak loolee ñu leen di sarxeel moo leen fekk mooy xéwal bi ñuy xéwloo man nag bàyyi naa sax doom joo xam ne ku farlu la kuy jaamu yàlla waaye du ma ñaanal dara du ma sarxeel Abu Qallaaba laaj ko turam laaj ko turu doom ja ci gént bi mu yeewoo mu daal dem seeti doom ja nettali ko xissa bi kooka daal di tàmbalee di ko ñaanal mu dellu gisaat bàmmeel ya mu demoon gisati ñëpp gis nag néew ba mu gisoon tiimul dara mu gën caa bëgg ëpp cay leer gën caa xéewlu néew booba di ko ñaanal di ko gërëm ni ko yaa ma génn ci li ma nekkoon ndax nekkoon naa ci gàcce goo xam ne gàcce la ci man ma nekk ak sama ay nawle yu jullit ñëpp kenn ku ci nekk di bànneexoo dara di am ay leer yu lay fekk si te man aw ma mel ne man bàyyiwuma kenn gàcce googu rek ci boppam mooy li ma njëkkoon a gën a tiis rawatina nag ñàkk xéewlu gi bu leen kon jullit ñi seenu dimbalante dafa matale ñuy dund ak ñi ci dee bañ nañ ko ba bi ñuy lim li gën ci xam-xam énuméré ko xam-xam bi gën bi ci topp bi ci topp bi ci topp lim jaamu yàlla bi gën bi ci topp bi ci topp jaamu yàlla bi gën mooy bi ëpp njëriñ ci nit ñi wa afdalul amali ma ta'addadat lahu fawaidu ka ilmin qad sabat an jahdi zi jahlin wa qubhin yadfa'u wa kullu ma li rashadi yanfa'u lépp loo xam ne njëriñam day law di wéy moo xam xam-xam booy jàngale la ak di ko wasaaree di ko siiwal nit ñi di ci jëriñoo muy wéy ba saa di taxaw daan wax dellu ci loolu waxtu wu nuy waxtaane i'mal li dunyaaka ka annaka la tamutu abada wa amal li axiratika ka annaka tamutu gada ci jëf yi nga xam ne bu ko nit di jëf day jëf ba mel ne du jóg mukk ci àdduna di jëmbat ay garab di tabax ay taax di def lu nekk te fekk ne jubluwul ci lu dul taamiru dunya li iradati l-axirati daf koy def ngir njëriñal jullit ñi di def ay xobus ak i wax awqaaf ak yépp ngir jullit ñi di ko jëriñoo ngir mu di leen suqale wala xam-xam ay iktishafaat yi muy def wala moo xam tabib la wala lu mu doon di def iktishaaf ay garab yoo xam ne day xeex jàngoro yi lor nit ñi wala lépp lu mu doon loo xam ne daf kiy jëriñ nit ñi ba faw muy maanaam man li dunya ka annaka la tamut abada mu mel ne da ngay dund ba faw di jaamu yàlla nga xam ne waxtu woo xamee ne néew yëpp seen i jëf dog na yow sa jëf dafa lay fekk si rek di gën a bari ndax yooyu nga fi bàyyi woon wa amal li axiri ka annaka tamutu xadaa jëm ci farlu si jëm kon nga xam ne kon benn jëf yi ji ci gën a ëpp doole ji ci gën moo di jëf ji gën a jëriñ mboolem jullit ñi bu fekkee ne ji gën a jëriñ jullit ñi weesu na xam ne kon bàyyi fi loo xam ne day jëriñ nit ñi ñaanal doomu aadama yi lislaam suqaliku yëkkatiku nit ñi génn ci réer génn ci tiis mépp réewum lislaam réewum jullit moo xam ne nekk na ci tiis nga di ko ñaanal di ñaanal way dawe yiw ñi nga xam ne ñoo fi jógee nekk ci béréb yoo xam ne mënatuñoo def dara jëf yi gën a bari njëriñ kon mu wax mooy jëf yi gën a ëpp doole mooy jëf yi gën bu noonu wéyee wa maa yastafti qalb wa huwa maa uddi minhu wa in qulila qaalu al-hakim jëf ji seetal xol moo ca tegu ndax waxoon naa ne sànq ne ki la gën a set xol moo la ëpp doole jëf waxoon naa ne zarra tekku zarra ci jëfi ku ragal yàlla dëgg ku set xol dëgg moo ëpp doole ay toni ton ci jëfi borom xol bu sellul koo xam ne kii ak ragal yàlla am des na kon bokk na ci kon
az-zikru wal fikru bokk na ci kon jëf ji gën a bari njëriñ alladhina yadhkuruna Allaha qiyaman wa qu'udan wa ala junubihim wa yatafakkaruna fi khalqis samawati wal ardi zikru la jiital mooy tudd yàlla bari tudd yàlla ci sa lamiñ ndax tudd yàlla day setal xol ni mu mel ni ko ulama yi misaale mooy yow mu tiim garab gu rëy amee sa jaasi di dóor waxtu woo dóoree rek di ñàkk lu dagg naka noonu tudd yàlla na mu gën a baree ci lamiñ te nit ki di ko teewlu noonu lay mel na taw boo xam ne ndox yi day dal ci ndab lu taq ndox bu dal rek am na lu mu jëf na mu gën a yàggee na mu gën a baree day dem ba setal becc xol bi ba borom àgg ci yaqiin day gën a dëgëral ngëmam ba nga xam ne dana dem ba doomu aadama yëpp suñu dajaloo woon nekk ci service am ñu gënal ko mu gënal leen ñëpp lu ñu am jox ko lu ñu xam wax ko moom doomu aadama yëpp def ko noonu wan ko gannaaw kenn du ko fàttali ko la yemale képp ndax wéttali koo yàlla ndax nee ñu dayo meññeeti diine ci adduna mooy xusulul maarifati xam yàlla suñu borom tabaraka wa taala ak wéttalikoo ko te wéttalikoo yàlla du am lu dul ci gannaaw tudd gu bare gu sax xam ko du am lu dul ci gannaaw tafakkur méditation xalaat yu bari yaa ngi xalaat li nga weesu ci sa dund li nga si jëf lépp xamuloo baal nañ la comme déet yaa ngi xalaat Socrates dee yaa ngi xalaat sa mujj na muy demee yaa ngi xalaat tiisu bàmmeel ak laaj cooba yaa ngi xalaat bisu dekki ba nan ngay mel bis boo xamee ne nit ñëpp ci seen leeru iman ci lëndëm gu tar boobu moo leen di gindi li ko dalee ci ñi nga xam ne seen leer mu ngi mel ne jant bi mu di yonante yi ak siddiqoon ak shuhadaa yi ba ci ñi nga xam ne seen leer dafa mel ne toll ne jabalu Uhud ñi nga xam ne seen leer dafa nekk mel ne sondeel buy xuy ci sa baaraamu day kese waxtu mu ne xuy yi nga jéggi jéego bu ne kamaj nga taxaw nga xam ne jëmm ju nekk sa bàkkaar ab yan la ci yow këla gën a rëy bàkkaar kii bàkkaaram toll ne building ak ki nga xam ne bàkkaaram mu mel ne kook su mu taaw ba nga xam ne ki nga xam ne ay jëfam mooy warwaay bi muy war jëm ci béréb ba kon zikru ak fikru boo dee xalaat yooyu seytaane dana la ragal ndax yaa ngi sellal sa xol te jëf jëpp juy sellal xol day tiital seytaane kon zikru ak fikru jullit war na koy boole fu mu toll bu ko defee dana dem ba ni nga xam ne li ñuy santaane nga leen def leen ko te doo xam lu muy jëriñ ak dama da nga koy yëg yow ci sa bopp da nga koy yëg ba loo ci manqué mu feebar la nga xam ne am na ci gaa yi yàlla ñoo xam ne buñ defee bàkkaar bi lu mu néew donte xilaafu law laa la sax ñu def ko ci yëguñu ko dañuy dal di yëg métti ci seen biir wala naqar woo xam ne duñu xam dañuy daal di xam ne rek def nañu bàkkaar am na si ñoom ñoo xam ne bàkkaar bi daf leen di xeeñ ak lu mu néew duñu dañ di jéggalu suñu borom ba mu set wecc ba dara xeeñati leen ñu xam ne baal nañ leen ko noonu nga xam ne jëf ji ëpp njëriñ gën a xettali doomu aadama yi gën leen a jëriñ moo gën ci jëf gannaawam jëf bi seetli xol moo ci tegu la ca tegu ci ñetteelu daraja yi mooy lu tiis ci bakkan ndax day ko raxal seytaan wa kullu ma ala nufusi saqla kamisli infaqin li shakhsin bahila ni ki dépensé dindi sa alal joxe pour nit koo xam ne dafa nay ndax jullit bi dafa war a bala muy topp sunna si yonente bi sallallahu alayhi wasallam dëgg dafa war a setal biiram ak bitteem ba di ko defee ni ko yonente bi santaane waaye ki nga xam ne melo yu ñaaw yooyu mu ngi ci xolam mënu la topp sunna mukk lu ci zahir kese bi amul solo waxoon naa ne kon baatin bi moo am solo te baatin bi mooy mu fexee wa innaka la ala xuluqin azim du ca mën a àgg mukk waaye mu fexe ba xeñtu ko ba am ab cër ci nuuru nubuwa loo xam ne dana setal xolam mooy tax mu am yool bi gën a màgg ci ay jëfam mooy tax itam muy sentir li nga xam ne moom la ko sharia sant ndax boo déggee boo gisee Ali ibn Abi Talib ne laa xayra fi ibadatin laysa fiha fahmun kon al ibadatu lati fiha al fahmu mooy nit ki dem na ba li ñu ko doon sant mu di ko jëf aveuglément nga xam ne dañ ko sant rek mu di ko jëf te du ci yëg dara mu dem ba daf koy yëg la muy bijji daf koy yëg ci xolam wax lu ci yàqu it muy yëg ne am na lu yàqu doonte xamul lu mu doon ba muy àgg ci lu yàqu mu xam ne lee ko yàq kon ba ci ñetteel daraja yi muy teg bakkanam lu ko tiis moo di boo xamee ne lew sa bopp dem nga ba xam ne yow ko nay nga ak loo dindi alal ngay forcer sa bopp di xeex ak sa bakkan di fab sa alal di nga ko def ci yoonu yàlla di ko joxe nga dem ba xam ne yow mi ku foqale nga ngay woor mu ëpp tuyaaba fuuf ci yow dem di julli ni nga xamee ne boo demee ba Makka ca Kaaba ga ngay wër Kaaba ga moo ëpp tuyaaba ci yow ngay julli ndax lu néew nga koy am te taasir bi muy def ci yow gannaaw miine goo ko noonu moo ëpp solo ñi fa dëkk nga xam ne bis bu ne ñu gis Kaaba gi ñuy julli moo ëpp tuyaaba ci ñoom naka noonu kon yow mi nga xam ne nii effort yu bari ngay def ngir nga yëkkati sa alal joxe boo yëkkatee sa alal joxe ki nga xam ne yàllaa ko bindee tabe
ni nga koy ëpp tuyaaba ndax góorgóorlu bi nga def ak xeex bi nga xeex ak sa bakkan xeex bi nga xeex ak sa seytaane mu di ay noonu yàlla noonu la sa jëf amee tuyaaba noonu la gën a liggéey itam ci setal sa xol naka noonu nit koo xam ne dafa bëgg nit ñëpp xam ko bëgg a siiw muy ndëbbu ak tawaadu bi muy def noonu bokk na ci jëf yi nga xam ne moo gën ci jëf yi gannaaw bu ñaari jëf yooyu nga xam ne comme nit ki gannaaw bi mu sellalee boppam ci di xeex ak bakkanam di xeex ak seytaane di xeex ak bànneex di xeex ak bëgg adduna ba àgg ci àgguwaay boo xam ne bii sell na ba mën a nag roy yonent bi sallallahu alayhi wasallam dëgg mën a jëfe sunna nga xam ne daañu ko jàppe ku jëfe sunna dëgg ndax ñaar ñoo am alkarim ak alxakim alkarim mooy ki nga xam ne yàlla ko bindee jikko yooyu jikko yu ñu bëgg du doon yëpp sax xëy na waaye yi ci gën a bari alxakim mooy ki nga xam ne yàlla bindee wu ko waaye dem na ba xam njëriñam mu xeex ak bakkanam ba am ko kon ñaara daje foofu li ñu tuddee mérite li tubaab bi tuddee mérite ak li ñu tuddee vertu l'islam lan la jiital vertu wala mérite lan lu ci nekk dafa am foo gënee sa morom ak loo xam ne li am nga ko te sa morom amu ko nii yonent bi sallallahu alayhi wasallam waxee woon ndax Bilaal li bi ma sabaqtanii ilal jannati ana lan nga ma jiitoo àjjana mu ne ko amal lenn lu ma xam ne danaa ko jëf te xaw ma ne julli ñëpp dana ko jëf lu dul ne waxtu sama njàpp tojee rek danaa jàppaat te waxtu ma jàppee danaa julli ñaari rakka mu ne ko loolu nga ma jiitoo àjjana loolu mooy lu mu tekki lu dul ne ci misaal àjjana yu dul jeex la xaaj yu dul jeex la bu neexee ñu ne juróom-ñetti bunt waaye àjjana daanaka jëf ju nekk àjjana ak àjjana ju nekk jëf ja cay yóbbu nit am na àjjana yoo xam ne julli mënu la ca yóbbu mukk ak àjjana yoo xam ne koor mënu la ca yóbbu mukk àjjana yoo xam ne jihaad sax mënu la ca yóbbu saxaawatu nafs bi ñu waxoon rek moo la ca yóbbu ak àjjana joo xam ne al amru bil ma'ruf wa nahyi anil munkar dong la mën a yóbbu téeméeri junni àjjana yépp kenn nit mën na cee nekkandoo ndax dana jafee misaal loolu ndax fi mu nekk danoo nekk ci alal kuratil ardiya danoo nekk ci madde ñu bind na ci madde wër mu ci wet gu nekk ba mënunoo xam lu dul madde lu dul matière mu nekk kon ci alam bu wuteeg alam ba nga xam ne mooy booba yi nu mën la dégg fii yépp buñ demee foofa mën koo dégg muy lu nu leer lu am boo gisee sëriñ si di coow ci mi'raj ak isra ñi naan gént la woon ak rooxama demoon wala ci ñàkk a dégg la waaye doomu aadama bi waxtu wu xëyee suuf dana ko woo ñetti yoon waxtu woo xamee ne yeewu na ci lalam teg tànkam ci kaw suuf dana ko jajj ñetti yoon dana ko ne doomu aadama yaa ngi jaar ci sama kaw ànd ak say moroom xal sax ngaa dugg ci sama biir ak wéetaay kenn du la wéttali yaa ngi waaxu ci sama kaw ak cawarte ak wér xal sax ngaa dugg ci sama biir ak ragg ak ay sax rek di la wéttali di la lekk yaa ngi waaxu ci sama kaw ci leeru jant bi di gis lu la neex parce que ngaa dugg ci sama biir doo gis dara dul sa jëf noonu ko suuf di jàggee ñetti yoon waxtu wu yewoo noonu la ko bàmmeel bi tamit di jàggee ñetti yoon mu war koo teewul waxtu wu yewoo teg tànkam ci kaw suuf bàmmeel dana ko ne yaa ngi dund bu gàtt dund bu gudd di la nekk te fàggooloo ko dara yaa ngi ci leer ak péex te fàttaliku woo dafa mukk ci sa xel ba mu yàqal la dara ne man nii maay néegu lëndëm di néegu sax di néegu weetaay di néegu tiis yaa ngi sa liberté boobu waroon na koo yàq xalaat booy xalaat ne da nga ñëw ci man kër goo xam ne gii dootoo am benn liberté doo dem doo dikk tray bu yàgg boo xam ne kañ saa di taxaw kenn xamu ko te boobu rek ngay jóg doomu aadama du ko yëg wa kaayyin min aayatin fis samaawaati wal ardi yamurruuna alayhaa wa maa nahnu muhliquun doomu aadama bi kon war a fàttaliku diggante yu tiis ci biir tafakkur ngir mën a meloo nga xam ne mooy tax lépp lu mu def ngir jëm yàlla dong tax mu boole ca muy ixlaas dëgg nga xam ne mooy an ta'budallaah ka annaka taraahu in lam takun taraahu innahu yaraak buy jaamu mel ne mu ngi jàndoog suñu borom ngir wóolu gi mu wóolu ne suñu borom ngi jàndoog moom bëti xolam ne jàkk suñu borom tabaraka wa taala mu di melawu war a faggu
ndax képp koo xam ne kii doo di teewlu ci lu dul julli bis boo demee ba kabarit doo mën a teewlu waxtu woo kabaree xalaat yépp daal di ñëw rotandoo waaye bu fekkee ne da nga toog yow dong xalaat sa borom xalaat sa tra yu bàmmeel xalaat jéggi siraat di ko faral di xalaat ci sa kanam te xamuloo ci doy mujj ba tam loolu waxtu woo kabaree dara dina ci sa lu dul sa taxawaay sa kanamu yàlla dong mooy nekk moo tax ñu ne képp koo xam ne kii doo teewlu ci lu dul julli dana la jafe doo mën sax teewlu ci julli teewlu nga war tëgg war ngay xalaat mbugalu bàmmeel yooyu lan moo la cay musal ñu ne la sarax ca la bokk ndax luy jëriñ jullit ñi la julli ca la bokk ndax mooy buum gi takk diggante jaam bi ak boroomam mooy buum bi ko ci yeew ñu ne ko alquran ca la bokk ndax bu leetar amee diggante yàlla ak jaam bi mooy alquran maanaam li tubaab manifestation suñu borom la tabaraka wa taala ak kasratu tasbih bari looy sabbal yàlla mooy dellu si sañ-sañam beeg màggam gi ak moom gi mu moom jaam bi foo nekk wattandiku ñeent kon farala jëfe ñeent yooyu ak wattandiku ñeent yi ji ci njëkk mooy wax lu amul mooy fen xiyaanatu mooy wuruj mooy abus de confiance nit ki ñëpp defoon nañ ne lii du ko def mukk lu mu wéet mu wéet di ko def te bu nit ñi bu mbooloo mi teewoon du ko def mukk dana yemale def ko ak ku ko rey xam ne xiyaana mu ngoog mooy wuruj mu wóor ko ne kon an namimatu mooy ñetteel bi toxal wax ci anamug yàq diggante ñaari jullit ni nga xam ne islaahu zaatil bayn jubale ñaari jullit ñoo xam ne ñii dañoo jaamaar loon wala ñu réeroo ni mu amee tuyaaba lay yàq diggante ñaari jullit wala tàbbal ci benn xolu benn jullit dara ci noone ci beneen jullit xolu beneen jullit noonu la màggee noonu lay yokki mbugalum bàmmeel noonu la koy tiisale yonente bi sallallahu alayhi wa sallam nee na man kasa uryaanan kusiya yawma izin di baajan wa man at'ama jaayan ut'ima min simaaril janna wa man saqa ashaanan suqiya yawma izin min ar-rahiqil maxtuum kon suñu borom fonk na jaamam yi ndax ñooy xeetu Muhammad sallallahu taala alayhi wa sallam te Muhammad ko gënal ci liñ bind lépp jullit li ko jox xëy na mooy al iman nangu gi mu nangu amul yàlla nangu gi mu nangu nekk gi mu nekk jaamam moom gi mu ko moom mu dellu si jox ko boppam jullit boobu mooy tax ñu ne xurmatul mumini azamu min xurmatil kaabati waxoon naa ko sànq ba tax na kon suñu borom bi muy wax maritu falam taud nii tawat naa seet si wooma jullit bu taw wa tawat moo tax muy wax nga bañ koo seeti nekk naa ci tiis dimbali wooma yooyu mu wax yépp dafa ci jublu ne jullit bi moroom jullitam tawat mu dem seeti ko mu mel ne seeti na yàlla bu yàlla ñëwoon ci kaw suuf ngay seet kon boo tawatee ki lay seet si ni ngay yëge ne kii def na la ci boppam te lii la daal tiis na ko nga def ko sa mbokkum jullit ndax yonent yàlla Musaa alayhi salaatu wa salaam nee na suñu borom mos na ko ne loolu ndax mos nga maa defal dara mu ni waaw loo ma sa defal mu tudd xeeti jaamu yàlla yi mu jaamu yàlla yëpp ak ñi mu woo jëme ci yàlla ñëpp loolu lépp mu ne ko loolu lépp sa bopp nga ko defal mosuloo ma loo ma defal de wax ak boobu ba tey loo ma mës a defal ba mu jaaxlee ne ko loolu lu ma la mës a defal kon lu ma la mën a defal mu ne ko xanaa nga fekk jaam boo yaakaar ne fonk naa ko wala nga yaakaar ne fonk dama nga fonk ko ngir man loolu mooy li nga ma defal kon yonente bi sallallahu alayhi wasallam ne képp koo xam ne kii wadd na aji rafle julli tax muy wax suñ borom dana ko wadd yowmal xiyaam ca ba rafle mettee naqari ruslu diw ay dana ko wadde yére yu am solo yu rafet képp koo xam ne fekk nga aji xiif nga jox ko lu mu lekk bu keroog bu xiif bi mettee te kenn amul loo lekk suñu borom dana la leel ba nga rek te lii sax daañu wax ne luqmatun tasuddu batna jaa'i afdalu min binaa'i alfi jaami'i benn ci bu ñam boo xam ne dana mëdd biiru aji xiif yow mi ko def tuyaabaam ci yow moo ëpp tuyaabay nga tabax junni jumaa ko maa yéene xam naa sax
janax bu ñu dee wax rëy na ba mu ngi toll ne nag bu tollul ni nag it bëgg nañu wax ne rëy na rek ndax nekk nañ ay doomu aadama yu sàggan yu bari yoo xam ne buñ fi jógee ci li su borom di wax defal jullit ñi ci leer ci xamal leen tuuti ci alfrasa daañu leen gis ci xéewal te dara waralu ko lu dul xetli bu ñu xetli mbindeef moo xam ne nii muy dund la ak bu dee doomu aadama ak bu dul doomu aadama sax ndax fi kulli zi kabidin xarra rahma yonente bi sallallahu alayhi wasallam nee ne man rahima wala dabihata usfurin képp ku yërëm dara rek donte picc mu ñu kut sànni fële la nga yërëm ko rek suñu borom dana la yërëm kon képp koo xam ne kii aji xiif ji jox nga ko lu mu lekk suñu borom dana leel ca meññetum ajana bis booba naka noonu ku nandal aji mar nga jox ko lu mu naan raxit maxtum jooju ñuy wax ca ajana suñu borom dana la ca nandal kon nag jullit ñi jaamu yàllaa ngi ci biir jullit ñi ndax jullit ñi seen mbooloo ñoo fi taxaw taxawaayu yàlla inna ja'alnaaka xalifatan fil ardi fahkum bayna naasi bil haqq xalifatullahi fil ardi mooy doomu aadama yi kon war nañ leen a wormaal war nañ leen a fonk war nañ leen a bëgg lépp nag ngir yàlla ku ci lott war nañ laa xettali ca la yaa ba gën a gaawe loo tax yonente bi sallallahu alayhi wasallam ci yërmande jooju mu ne néeg bi gën a sopp ci néeg yi mooy néeg boo xam ne ab jirima nga ca boo xam ne ñu ngi koy taxawu mooy néeg bi nga xam ne ci la yërmande yàlla di wàcc ndax keroog yawmal qiyaam di balay sax yawmal qiyaam doomu aadama dana wàcc ci bàmmeelam la qadarallahu wala samah biñ ko suulee ba dëgg malaayika agsi ñu agsee biñ ko daataan laaj dóor ko dóor yu metti suñu borom may ko sago mu wax ak ñoom mu yéen ana lu waral ngeen di ma def nii man de du julli gu ma bàyyi du koor gu ma bàyyi du asaka su ma bàyyi du kenn ku ma tooñ du la li ma lim ba yépp ñu ne ko na'uzu billahi minka noo ngi muslu yàlla ci yow romb nga aji néew doole ñi di ko lottal di ko mbugal ci kaw tooñ nga mën koo xettali te xettali moo ko noo ngi muslu yàlla ci yow loolu waral ñu di la dóor xam ne kon benn jullit du jaambur ci jullit ndax li ñu tuddee al muwaasaat mooy jekkoonte jullit bu ne war naa jekkoonte lépp mbokk mu jullitam sharia sax ci fiq boo rombee gàttub jàmbur buum gi ñu ko yeewee laxas ci baat bi ba muy nar a dee te rendi woo ko mu wóor ne boo ko rendiwul day dee rendi woo ko yoon fay loon la ko dégg nga kon nga xam ne jullit ñëpp dañu leen a boole ñu benn nit kon benn lañu lenn lañu yonente bi sallallahu alayhi wasallam ne ñeenti jëmm yi de yomal xiyaam bu ñu leen di fang nit ñi ñii raam ñii dox ñii daw ñii bërëng ñii baxuru dañ leen di fang ñoom ci kaw ay min bari leer jóge ci yërmande yàlla mooy ki nga xam ne reggal na aji xiif ak ki nga xam ne dimbali na aji doyadi ak ki nga xam ne waajal na ku jëm ci xare ba fi sabilillah ak ki nga xam ne def na irasatul malhuuf ku jàq borom njàqare loo xam ne xet li nga ko ba dindi njàqareem te muy jullit ndax nee ñu doon aadama bi waxtu woo xamee ne génn àdduna ruuxam dana wëndeelu weer ci këram di seet ndax ñi ngi koy ñaanal di seet ndax fay nañu ay borom ndax bor yi mu amee ak xaq yi mu amee bokk na ci li ko gën a tiis ndax fi nga xamee ne tàmbali naa génn àdduna ba doomu aadama bi ñaari baaraami day tànkam yi commencé sedd ñaari nag bëtam yi bokkiku jëm kaw foofu nga xam ne génn na àtteb àdduna tàmbali na nekk ci dugg ci àtteb barsax booba la kumpa di jeex fa kasaf naa anka xitaa ba ko yema xadidin daal di tàmbali ay lawaa xam li mu njëkk ci mooy ay jëfam yu baax ak jëfam yu bon booba aqida may njëkk a feeñ ndax aqida bi zayxa ngi ci wala aqida bu jub la xaq yi nga xam ne moo dox diggante mag doomu aadama yi mooy yi koy njëkk a tiital ba tax ne waxtu ruu gi rotee ba ñu suuli jaam bi dana dellu siwaat ci kër gi ngir seet si nem ni ko si ndax xaq yooyu fay nañ ko wala déet muy bor yi ak yenn si tooñaa ngi ak njënkaan yeeg yooyu lu toll ne weeru yàlla mu di ko wëndeelu du dal bu doon jëmm ji du ñu ne du lekk du naan du tal dara lu dul di xeññitu ndax xaq yooyu réglé nañ ko wala réglé wuñ ko ndax ñaanal nañ ko ñaan yu baax ndax wala seedeel nañ ko seede si yàlla nangu wala déet bu weer woowu matee dana fa jóge
daañu ko delloo ca la wër bàmmeel ba at la fay wëndeelu moom itam ba tey di muñandiku li muy muñandiku di séenu li muy séenu di nekk li muy nekk gis nga ne al allaamatu ibnu qayyim al jawziyya nee na ruux digganteem rapport am ak yaram dana soppiku juróomi yoon ci dund xam ngeen ne diggante jëniin maanaam liir bi ci biiru ndeyam mat ba tàmbalee dund na muy dundee nga xam ne du yëg buy ngelaw buy taw du yëg tàngaay du yëg sedd du dégg li nit ñuy wax du gis dara xam ngeen ne booba ruu gi rapport bi mu am ak yaram bi ajuwaay ga mu ay coom lu woyof la waaye bu juddoo ba nekk ci adduna ngelaw li di ko ëpp ku wax mu dégg ko lu romb mu gis ko kon rapport bi changé ci na léegi beneen façon rapport boo xam ne day yëg li ko wër yëpp waaye waxtu muy nelaw rapport bi dellu changé ci mu ngi dund de waaye déggatul dara gisatul dara xamatul dara luy xew ci alam bi waxtu woo xamee ne ruuxam rot na bu nekk ci bàmmeel muy dund beneen xayaatan barzaxiyatan kooku itam beneen rapport bu nekk diggante ruux ak yaram la foofu yonent bi sallallahu alayhi wasallam fi wax ne arwaahu suada ruux way texe ñi ngi ci biir jokki picc yu wert yuy far ca dëri àjjana bu ngoon jotee ñu dem ci ay xanaadil yu nekk ca suufu aras wala ci suufu àjjana nga xam ne foofu ruux yi way texee di ñu ngi leen ëmb ci malaani weñ yu xasaw yu lëndam yu tàng di leen ci mbugal ba yawmal xiyaam mu mel ne ci buñ ko doon misaal ruux ga fam nekk fiil daf caa jàpp ba ne duut ci bàmmeel bi xam ne nit ki lépp lu mu yëg ci biir bàmmeel bi la koy yëgee donte yaramam seey na ba suuf rek ne fa itam noonu la koy yëgee mel ne mu ngi doon ni nga xam ne kuy nelaw boo ko tiimee mën na nekk ci gént gi muy gént nekk ci tiis wala mu nekk ci bànneex yow mi koy tiim doo ci gis dara naka noonu néew bi ci bàmmeel mën na ràpp ba doo gis dara waaye la muy yëg ma ngi koy yëg ndax ca ruuga la taxe waaye ruugi ak bàmmeel bi noonu la jokkoo ba keroog yawmal xiyaam dekki jot mu delluwaat na meloon kama bada'akum ta'uuduna ruux bi kon ci loolu yëg googu mu yëg xatar yooyu dana tax ñu may ko ci njëlbeenu bar taxam muy wëndeelu at ci bàmmeel yi loolu firi na ay lënt yu bari temps bi mayuñu ko ndax jaam bi mbooleem li nga xam ne aw saat yi muy dund yépp ak yi mu walbati ko dañ koy seede ndax jël naa ne malaayika yi ñoo raay si ne yaf yore seen caméra wante mbooleem pàkki suuf yi yépp wa in min shay'in illaa yusabbihu bihamdihi lépp day wax lépp day jëf lépp day seede ba tax na sallallahu alayhi wa sallam nee na doomu aadama du sujjóot julli fenn lu dul béréb boobu du ko seede yawmal xiyaam te waxtu mu deewee béréb boobu dana ko di jooy ba ba mu koy fàtte wala ba yawmal xiyaam mu ngi aju ci nit ki rek ni mu demee. kon nga xam ne nit ki jëf yi muy jëf yëpp ni ma waxoon sànq ci bi sallallahu alayhi wa sallam di wax Bilaal li ma sabaqtanii ilal jannati wóor ne kon jënn jëf doyul walis jënn jëf. kon waa ji xam yàlla jëpp jëf ju baax rek daf cay jëf bu ko defee mooy tax ak texe mat ndax jëf ji nekk ak la muy jëriñ daañu wax ne boo am na ci bàkkaar yi bàkkaar boo xam ne dara mënu koo far lu dul sonn ci dundal sa njaboot nga xam ne kon bàkkaar yi ni ñu baree ay xeet jëfi jaamu yàlla yi noonu la ñu baree ay xeet benn bu ci nekk ak la ko tax a jóg ak la muy dindi nee na nit ki bu dee bañ dugal ko ci bàmmeelam julli mooy mel na jëmm sopp ku toog ci bopp nit ki asaka mooy nekk ci ndeyjooram koore nekk ci càmmooñam ci ay tànkam jëf yu yiw jëf yu baax yi mu dimbalee nit ñi ak yi mu xet ci nit ñi ak li mu diglee ci lu baax ak wax yu rafet yi mu def ak rafetal ji mu rafetal ci nit ñëpp nekk ci càmmooñam waxtu woo xamee ne malaaka mbugal wala daray mbugal jëm ñëw na bu ko bëggee jaare ci wetu bopp bi julli ne ko déedéet amuloo fi yoon doo fi ñëw de bëggee jaar ci wetu ndeyjoor bu ko defee koor ne ko fii doo fi jaar bu bëggee jaar ci càmmoñ asaka ne ko fii doo fi jaar bu bëggee jaar ci wetu tànk yi jëf yu baax yi mu daan jëfal jullit ñi dimbalante gi mu doon dimbali gi mu daan dimbali jullit ñi ak xettali yi ne ko déedéet fii doo fi jaar muy nit kon ku yërmande yàlla aar ci sababas jëfam ba tey ci sababas yërmande yàlla. Al-Imaam Abul Hasan al-Ash'ari sax nee na ruuxi way taxe yi nga xam ne dañoo amee ay bor yu ñu fayul dañ leen di aj diggante asamaan ak suuf bu ñu àgg asamaan du ñu dellu si suuf ba xàq jooyee bañ koy fay naka noonu tooñaange yi itam naka nga xam ne dimbalante
waxtu yi dafa bëgg a jot def na tuuti waaw. ñu tuuti ah kon nag mbir yi xanaa dañoo war a tëbam li ñu war a def waaw heure timis yi moom daanaka mooy àggale ni ah fu mu toll rek ñu bàyyi ko waaw li nga xam ne noonu nga boo dee dimbali ñaar te kenn rek nga ci mën a dimbali ci gën a ragal yàlla nga war a dëkk dimbali bu fekkee ne ragal yàlla lu nëbbu la lu ñu xamul ki nga xam ne moo ëpp jëf yu baax yu ñu mën a seedeel moom nga war a njëkk a dimbali te dimbali itam bu fekkee ne ki ngay dimbali ku jubul la naka seet ca la nga koy dimbalee bu fekkee ne li nga koy dimbalee daf ciy jëf lu naqar yàlla da nga ciy jëf lu yoon bañ dimbali nga ko ci mooy qaala l'imam al-Ghazali wax wa man aara man qad iktasab ilman wa ma li ghayri dunyaahu nasab fa innahu sharakahu fi ma jana ka baa'i sayfi li listin kamuna képp ku dimbali jëmm joo xam ne day moy nga dimbali ko ca lu mu mën a gën a moyee yaa ngi mel ne ku fekk brigand boo xam ne reykatu nit la ku për de route la nga jaay ko jeesi kon la mu def yéene say bokk kon communauté bi nga xam ne moom la l'islam samp wax li ñu war ci ñoom ak ni ñu war a jëfe jullit bi itam gannaaw bi nga xamee ne mel na ni mu war a mel kenn ku nekk mu ameel lam la war a ameel am na position bi mu war a jël ndax suñ boroom a ngi te suñ boroom nanguwula séddoo dara ak xol ku fiir la lépp loo ko booleel ci xol mu bàyyi fa loola waccelaat loola kon moo tax ragal ak yaakaar doo ko def kenn ku dul yàlla nit ñi li ñuy jullit ñi li ñuy nekk say mbokk ak li nga leen di wormaal li nga leen di yéene li nga yéene sa bopp say aajo ak say njàqare doo leen ko tawat mukk ci sawabus ñu jëriñ la ci dara yàlla ngay tawat say aajo moom ngay tawat say tiis ak say naqar ndax moom mooy aji man ji kenn mënul ko moom nit ñi nag ci sa biir xol ci sa diggante yàlla da ngay leen di wan gannaaw te nga doyloo nag ci li la dal xam gi ko yàlla xam nit ñi ñaari bët nga leen war a xool bëtu sharia ak bëtu xaqiqa bëtu sharia ci nga leen di jaarale ci yoon ci nga leen di digale lu baax ci nga leen di teree lu bon ci ngay taxawalee ab géttan bu fekkee ne ku ñu war a géttan la ci ngay gàddaaye ku ñu war a gàddaay koo xam ne jëf na lu waral ñu gàddaay ko waaye bëtu xaqiqa bi ci ngay jéggale nit ñi li ñu la def ndax wóolu bi nga wóolu ne ñi ngi nekk ci nëbub suñu borom moom moo leen di defloo moo leen di bàyyiloo doo leen jàppe mukk buñ la jëfee jëf ju bon doo leen ko jàppee ngay sàkku seen ngant ci bépp bu ñu defee lu dul noonu mooy bëtu xaqiqa bi nga xam ne moom leen war a xool kon doo leen jàppe mukk li nga xam ne wuute nañ koog yow wala jëf nañ ko ci loo bëggul wala ñu lor la wala nga sàkk ci ñoom loo xam ne defaluñ la ko bañ nañ ko ndax xam gi nga xam ne ñoom kon ñu ngi ci xablatu suñu borom ak notam suñu borom moo leen di jëfloo te sañ ñu koo bañ ndax kon ci la mën a may wala mu xañ la yàlla dong na du keneen waaye nag jullit ñi na nga fexe ba fegal leen say lor na nga fexe ba bañ a lor benn jullit te na nga leen jox seen xaq yépp bul garde xaq kenn na nga leen jox seen xaq yépp lor ji ñu leen lor itam na nga ko muñ ngir jëm yàlla boo defee loolu da nga matal seen xaq boole ci nag nga boole ci politique gu laa biire ak nit nax nit jëm ko yóbbu ci yoonu yàlla ak yërmande ak ñeewant goo leen di ñeewant te bu leen añaani mukk li leen yàlla jox jëmm ji nekk la ko yàlla jox na nga ko yéene na nga rafetal say jikko ci nekk gi nga nekk ak ñoom ak jëflante gi nga di jëflante ak ñoom ci zahir sa biir nag na nga ko jox yàlla rek bu jox lenn lu dul yàlla sax sa xol ci biir waaye na nga matale jullit ñëpp ci ñeewant ak ci jëfal lu rafet ak ci ñoŋal seenu der ci seenu faddu ak seenu teew ak jublu yiw ak nekk nit ku wóor koo xam ne luñ ko wóolu ba dénk ko mu matal loola la fuñ jot ne fa la nekk ci lu baax mu bañ ko manqué mukk lor gi nga xam ne moom la lay jaam ñi lorit nag nga daw jëm ci sa borom rek tawat ko jàmbat ko te mu wóor la itam lor gi ñu lay lor kat xéewal la ndax suñu borom dana teg jaam loo xam ne xéewal la ndax bu fekkee nit ki xaritu yàlla la te yàlla dafa fiir bëggul xolu nit ki leneen ne ci dana am lu mu def sa digganteeg àdduna wala sa digganteeg nit ñi ba doo jéng jëm si ñoom nit ñi duñu ñekk ñoo xam ne ñoom nga def sa rasmaalu xol loolu bu ko suñu borom def
li mu waral li mu nattoo yonent yi ak siddiqoona yi wala maa woy gaañu baax yépp léeg-léeg mu sàkk ci jaam ñoo xam ne daf koy xiir ci ñoom ñu di leen mettital jubluwuñ ci di tësliya te sallin mooy xikma bi mooy ñu bañ a aju ak seen xol ak seen lépp ci nit ñi du dul wëlbatiku jublu yàlla wan gannaaw lépp lu dul yàlla ndaal nag fab sa alal joxe ci anamu dimbale moom ak ay dépense boo xam ci sa njaboot la wala ci jullit ñi wala ci koo xam ne jotul la dara nga di ko def ngir yàlla moom li ci nekk ci yu kenn mënu koo moo natt yooyu ñooyam kenn mënu koo xam lépp loo xam ne itam day jëriñ jullit ñi ak lépp loo xam ne jokk bokk la nga def ko ngir l'islam loolu itam bu keroogee buñ koy fay duñ ko natt duñ ko peese duñ ko wàññi duñ ko meetare dañ koy sotti rek nee ñu waxtu woo xamee ne bis bu màgg ba jot na ba nga xam ne jaam ñi jànkonte nañu ak njàqare ak naqar ak tiis nga xam ne keroog xëcc nañu jant bi ba muy bëgg a laal boppi nit ñi yuur yi xet nit ñi di xuus ci seeni ñaq nga xam ne wépp ñaq woo xam ne dox ci yoonu yàlla jubale ay bokk wala ngir dox jëm ci fa ngay jullee wala dox ngir yëwanal ay jullit wala ngir faj aajoy jullit génnewul ñaq woowale ñaq woowu loola moo mën a saafara ñaq yooyu nga xam ne wépp ñaq woo xam ne loolu génnewu ko woon da nga ko layoo la nga xam ne moom nga doxee ba ñaq te du lenn ci yooyu da nga ko layoo bu keroogee nga xam ne kenn ku nekk sa bopp doy na la nga xam ne sa jëmm jaaxal na la ñu fab siraat gàcc ko ci jégéenu jahannama dana am yéene kat bu suñu borom yéene loo mu yëkkati baatam ne ana ñi daan liggéeyal jullit ñi ana ñi daan nekkoon ci service jullit ñi ñooñu daal di wuyu suñu borom daal dina leen aw leen yoonu àjjana ci lu dul naqare ci lu dul tiis ci lu dul njàqare xam ne loolu jar na lu nekk mu ne loolu tax na kon na ngay liggéeyal jullit ñëpp ngir jëm yàlla te bul ne kenn bu dul woon ak man wala li ma la defal wala nga di ko gis jàpp ne mi ngi may xoole li ma ko defal wala wax mu war maa teg fenn loolu lépp bu ko ci séentu bu ko ci xalaat lépp loo xam ne naqari na jullit ñi na nga koy nëbb lépp loo xam ne dana leen bégloo na nga koy feeñal te képp koo xam ne jóg nañ ci yàlla ak yow lépp loo mën defal ko bu fekkee ne am nga alal boo amul alal it na nga ko wan ne tiis yi noo ko bokk te li nga bëgg itam noo ko bokk kon bi nga xamee ne bokk na ci hadis yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ne yowmal xiyaam keroog ca tiis wa suñu borom dana jéggal ñett dugal leen àjjana ci saasi ñu ne kan ak kan ak mu ne góor bi nga xam ne moo samp këram takk soxnaam indi fi liggéey indi ceebam wala meññetam def ci kër gi suñu borom dana ko yërëm keroog ak soxnaam si nga xam ne moo ne mbindaan mi tibbal ci lii jox ci yelwaan ak mbindaan mi nga xam ne moom la ñu sant mu tibbi ci ceeb bi wala mu tibbi ci meññet bi jox ko waa yàlla ji doon yelwaan moom góor bi nga xam ne moo ko fi indi ci kër gi ak jigéen ji nga xam ne moo santaane nañ saraxe ak mbindaan ñii sarax ñoo ñëpp suñu borom dana leen ci yërëm yomal xiyaam tàbbal leen àjjana ci bis boobu la waxtu woo xam ne ni doomu aadama saraxe na wala mu yëkkati alalam def ko ci yàlla suñu borom dana ko fegal ci ay balaa yoo xam ne bokk na ca mujj gu ñaaw ak deewin wu ñaaw dana ko fegal itam nuur ci bàkkaar bañ a tuub dana ko fegal itam tooñ goo xam ne gii war na koo tooñ moroomum jaamam wala te bu keroogee jaam ba rek ko mën a moo ko mën a baal te suñu borom du ko baal dana ko fegal itam naagu dana ko fegal itam dog ak bokk dana ko fegal mu ne ndax benn sarax rek dana jëñ dana sakk juróom-ñaar fukki junni ci bunti balaa te bunti balaa kat dafa bari ndax balaa dana dikkee lu tuuti te fekk na lu rëy ak mujjam lay doon te du feeñ tey jii te nit ki du ko xam nee na sarax dana fay merum yàlla ni nga xam ne noonu la safara noonu la ko ndox di fayee nee na ki nga xam ne mooy jëf sarax itam keroog yomal xiyam boo xam ne ñetti ker doo nga am doomu aadama ji ci nekk sa keroog sarax ca ngay kerlu bu ñu xëccee jant bi ba mu àgg ci tàngaay woowu la waxtu woo xam ne kenn atteegul jaam ni nee na sarax dana saafara way ràgg dana saafara ràgg yi te dana tax ñu jéggal bàkkaar mu ne kon jikko ju rafet la dana laabal li des ci sa alal te dana jañ ay balaa dana tax sa xisaab itam woyof yowmal qiyaam dana tax sa ay balance yi nga xam ne ci la ñuy teg say jëf yi dana tax mu diis bu keroogee dana yombal sa jéggi siraat dana yëkkati itam say daraja keroog bu ñu lay fay ñu di la tagg dana waral itam yërmande yàlla ak njàqare iblis ak meram dana la xëccal itam ñaan yàlla yu baaxi fuqaraawi ak miskin yi dana yokk say yool te nee ñu benn koppar boo ko saraxoon nit kooku sarax ko keneen kooku sarax ko keneen ba muy juróom-ñaar fukki junni
yow mi ko njëkk a génne nga xam ne ci sa ñaq nga ko génnee sarxe ko yool ba nga ca am ko kañ ko mujjee sarax mu sarxewaat ko dana ko ca am kon digle yiw bi ñu waxoon lamr bi ma'ruf wa nahy anil munkari moom itam dana wéy dana dox waayu sarax dana yóbbaale sarax dana nekk ci biiram yeneen jaamu yàlla yëpp nekk ci biiram booleeg njëriñal boppam loo xam ne nekku ci geneen jaamu yàlla naka noonu dañal lor ju nekk ci yoon donte la gën a néew la it muy sax dégg boo xam ne dafa nekk ci kaw yoon nga randal ko ngir mu bañ a lor nit wala doj buy fakkatale rawatina nag luy lor ju mag kàmb wala yooyu la naka noonu koo xam ne kii dafa réer wala muy laaj sa kër te xamu ko nga gindi ko wala gumba boo xam ne dafa war a jàdd te li bi nga jàdde ko jàllale ko wala mu laaj yoon réer nga jàpp ci yatam nga gindi ko loolu lépp day taxawaayu sarax naka noonu jullit boo xam ne da ngaa indi xamal ko nouvelle bu neex mu dëkk ca dana taxawaayu sarax naka noonu nuyoo sa mbokkum jullit bañ a yemale nuyoo bi lu dul waxtaan ak moom di ko laaj noonu la dem moom itam dana mel ne sarax naka noonu nuyoo sa mbokkum jullit muuñ di ree dana taxawaayu sarax naka noonu sa mbokkum jullit am lu ko neex nga dem ndokkeel ko dana taxawaayu sarax naka noonu di ko tegtal aw yiw woo xam ne da koy jëriñ dana taxawaayu sarax dimbale ko ci aajoom wala mu wax la aajoom nga daal dina bërët ànd ak moom di waaxu loolu yépp dana taxawaayu sarax naka noonu ñaanal ko ci fàddoom ak teewam ak di ko jéggalul naka noonu mu am soxla nga lebal ko loolu itam bokk na ci li nga xam ne dana taxawaayu sarax kon xam ne kon mu leb la nga bañ ba tey bàkkaar la ci lu dul ñu dem ba nga xam ne dëng not na nga xam ne koo lebal dootu la fay naka noonu al-amru bil ma'ruf wa nahyi anil munkari sax doomu aadama bi dana dem ba nga xam ne dana ci am ngant bu ñuy wax fa ida ra'ayta shuh umur bil ma'ruf wa nahyi anil munkari fa ida ra'ayta shuhan muta'an wa hawan muttaba'an wa ijaba kulli zi ra'yin bi ra'yihi fa alayka nafsuka la yadurruka man dalla ida tadayta naka noonu kon ndox moo tànk may nit sax muy aji mar naka noonu fas waru dàllam wala fasam dagg nga may ko bu mu jokkee dàllam naka noonu buumam gàtt ci root ci teen bi nga may ko nu mu ko jottalee naka noonu abal ko njëfandukaay naka noonu mu feebar nga seeti ko naka noonu mu fekk si la nga di dem nga gunge ko wala nga gunge tàddam naka noonu nga jaal ko di ko defal naka noonu nga toog rek dem ziyaare ji ko waaye jëf yooyu yëpp li ci nekk mooy ixlaas rek ak yéene sellal ndax jëf yi rek ci jëmm yi amul solo ndax nee naa jullit mën na koo def yéefat mën na koo def kon fi ñu wutee mooy ca yéene ja ak sellal ga ngir def gi ngir jëmm yàlla Alxuraan nee na lan yanaala llaaha luhuumuhaa wala dimaa'uhaa walaakin yanaaluhu taqwa minkum ndax jub gu mel ne jubu philosophie nga xam ne du ñu rey nit daañu wattan lor kenn daañu digle lu baax daañu fekk ñu jaamaarloo ñu di leen jubale seen baax boobu gépp nga xam day niru baax wala ñeneen ñi nekk ci geneen diine te boo leen gisee ñu gën a nooy attana sonn ci di la dimbali di taxaw ci sa aajo attana fab seen alal sax jox la attana fab seen alal liggéey ko ci loo xam ne day jëriñ nit ñi di faj nit ñi di fab seen alal di ko jënde ay garab ak yépp te nekkuñ ci lislaam suñu borom neen wa qadimna ila ma amilu min amalin fa jaalnaahu habaan mansuuran booy mal xiyaamee suñu borom daf koy def pënd rek mu naaw ndax yàlla taxul ana la tax nag loola lañ leen di wax fi ne leen dem leen loola fay leen kon nag bu ci kenn waru ci gis kenn koo xam ne dafa nekk ci jenn diine ji dul lislaam wala mu bañ a nekk ci jenn diine muy jëf lu baax ba tax nga ne dara la ndax mu ngi demee nekk rek yow mu yafal saw fas entraîné ko ba mu dàq daw ci fas yi ëpp ci doole course ba jot mu rëcc la topp àll bi daw rek ñu naan fas yee mën a daw te jaarul fa la neex naka noonu nag la baaxu yéefar demee ndax wa man yabtaxi xayra lislaami diinan falan yuqbala minhu amul itam jënn jëf ji yàlla di nangu te teguwul ci kaw sharia ak sunna sallallahu alayhi wasallam ndax képp koo xam ne kii jaamu nga yàlla te jaamu woo ko shariatu Muhammad bu ko defee da nga xam ne shariatu Muhammad rek la yàlla nangu képp koo xam ne jëfe nga sharia itam te wacc fa sunna fee bu keroogee da nga xam ne Muhammad la yàlla yónni ci jaam ñi te moom la roy lu ne nañ ko roy sallallahu taala alayhi wasallam waxtaan wi day bari na dina gudd de wax ngeen bëgg ñu taxawlu rek ñu taxawlu kon nga xam ne l'islam bi mu dikkee ngir laabal mujtama mi fekkoon na fi ay yàqu-yàqu yoo xam ne sax na ci xoli jaam ñi ak ci seeni aada ba siyaasa l'islam tax na du xëy rek ne bàyyi leen ko waaye mooy la l'islam gën a bañ ci siyaasaam fexe na ba dindi yooyu
mu fexe itam ba tëral lépp loo xam ne lii luy jëriñ nit ñi la ci zahir ak ci baatin njëriñ li mu leen di jëriñ ci zahir la nit ñi gis waaye njëriñ la mu leen di jëriñ ci baatin moo ëpp li mu leen di jëriñ ci baatin daf leen koy jëriñ ci seen xol ak gën leen a jegeel yàlla gën leen a xam diine gën leen ko bëgg gën leen cee na nga sonn di ci làggal seeni cër ba na yomal xiyaam itam mu di leen làq ba menn musiba menn mbugal du leen jege fexe ba boole leen ak yërmande yàlla itam ci fa mu tiise ñi nga xam ne nag gisuñu lu dul jëf yi li muy jëriñ ci zahir benn loolu mën na tax ñu xemmem ko waaye xemmem nga du am solo boo ne koor am na njëriñ ndax dana wérloo nit ki wér gi bokk na ci rafet ci zahir yi rek waaye li tax sharia jóg du loolu lu ëpp solo loolu lu ëpp solo loolu jubóo bi nga xam ne moom la nit ñi war a jubóo jullit ñi nekk benn itam jubóo gi ñu war a jubóo nekk benn xéewal lay doon boo xam ne suñu boroom ñaax na ci yonente bi sallallahu alayhi wasallam fa bima rahmatin minallahi linta lahum walaw kunta faddan ghalizal qalbi lam faddu min hawlika wane na itam ne ci yërmande suñu boroom la leen boolee ba ñu nekk benn kon teqalikoo musiba la mbugal la booloo xéewal la waaye dafa am leneen lu nekk sa gannaaw loo xam ne leneen njëriñ la lu ëppati loolu yooyu nag mooy kon njëriñ yi ñu lislaam indil buñ seetee asaka mu ne asaka day dana tax rawante gu metti gi am ci diggante nit ñi ñiy woomal ba woomal gi mën leen a bewloo nga xam ne am koom mën na dox diggante yàlla ak xolu nit ki ndax xol lenn ndab la te lenn ndab ñaar ñu féewoo mooy bëgg àdduna ak bëgg yàlla te mu mel ne safaraan ndox mënuñoo ànd ci lenn ndab li ba ñu ne jaam bi gannaaw almaalu shaqiqu ruux alal mooy shaqiqu ruux lu doomu aadama bëgg la te lu mën a jëriñ doomu aadama la am na fu muy féete ci xol waaye yàlla lu fiir la te nangu la bu den ak lenn waaye nag bu fekkee ne jaam bi daf koo féetale fa mu war a féete fa ko sharia sant mu teg fa alal ji dana ca jëriñu te du ca loru dana ko dimbali ci yàlla te du dox digganteem ak yàlla am na ci ulama yi ñoo xam ne dañuy wax ne bi yonente bi sallallahu alayhi wasallam di wax raaytu Abdurahman ibn Awf yadxulul jannata habwan seen naa Abdurahman ibn Awf muy dugg àjjana di raam am ci lenn ci ulama yi ñu ko taawile ne gannaaw sayyidina Abdurahman ibn Awf ku bari woon alal la te ku bëggoon yàlla la ñu ne kon bëgg gi mu bëgg yàlla ak sax gi alal di sax ci xol misaal rek ne saaba yi sax ñoom alal saxul woon ci seen xol ndax wane nañ ko ndax dañu daan am lu bari def ko ci yoonu yàlla ba duñu dese dara Sayyidatuna Aïcha sédd la ne alal ju bare bari ngoon jot mu doge mburum kese ba mbindaan ma naan ko li nga séddale ci alal mënuloo ci war a jënd lii baru yàpp doge ko mu ne ko fàttewoon naa ko ba ma ko xool ma def ko nga xam ne kon loolu ñëru ko li ko ñoroon mooy na defal yàlla rek na joxe ngir yàlla nga xam ne kon jaam saxaaba yi ñoom ñëpp suñu borom dafa defoon adduna ak alal ci seen loxo te defu ko ci seen xol nga xam ne dundal gi ñu doon dundal adduna dañ koo defoon ngir na ma àllaaxira ñooñu kon alal du leen yàqal dara di ci xukamaaw yi nag ngir delloo si xeli nit ñi ak yee leen ndax ñoom melu ñu ne saxaaba ya ñu ne raaytu Abdurahmaan ibn Awf yadxulul jannata habwan ñaari kattan buñ bokkee lenn di ko xëccoo bu fekkente ne seen kattan xaw naa yemoo te lenn li ëpp li ci des tuuti dana ko xëcc waaye xëcc gi du gaale nag war a gaale mu mel ne raam bëgg yàlla gi Abdurahmaan ibn Awf bëgg yàlla moo ëpp doole alal ji ci xol bi di ko xëcc nag jëme ci yàlla jëme àjjana waaye gannaaw alal am nag daaslu laaj na réglé laaj na wàññi laaj na xam ne li nga moom li nga moomul laaj na seet ca la nga ciy jëfe loolu lépp bu fekkee ne sax ci yàlla nga ko teg moo tax nga di ko def waaye lu bon dana walbati tuuti xalaat mu di ab xëccoo boo xam ne moom la misaal bi ko Seydina Abdurahmaan ibn Awf bi ko xadis boobu jotee fekk benn bis waxtu wii dafa jot timis di jege ak juróom di jox si fees dell mbedd yi mbedd moo jaar bu fees mu daal di def loolu lépp ci yoonu yàlla nga xam ne kon aqabaat yi am ci doomu aadama yi saxaaba yi dañoo jéggi aqabaat yooyu yëpp ba weesu ko kon bu ndikkee ci asaka jëriñ gi muy jëriñ nit ñi ak ni muy laabale sa alal ak ni mu lay tàmmale tabe ba nga xam ne da ngay dindi ci sa alal te al maalu di xaq shaqiqu ruux nga dindi ko joxe loolu am na jeneen njëriñ lu ko ëpp noonu ci miside léegi ñu xam ne rek li nga xam ne mooy jikko yu rafet
li santaane muy makaarimul axlaaq an tasila man qata'ak ci biir jullit ñi képp lu koy woon gannaaw bu ko woon gannaaw yow ku la dogu na nga ko jokk képp ku la xaj na nga ko may képp ku la tooñ na nga ko jéggal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na man ubtuliya fa sabara wa zalama wa staghfara wa zulima fa ghafara wa utiya fa shakara man utiya fa shakara wa zalama wa staghfara wa zulima fa ghafara wa ubtuliya fa sabara ulaika lahumul amnu muhtaduna képp koo xam ne nattu nañ la nga muñ ñuy may jox la nga sant ñu tooñ la nga jéggale nga tooñ jéggalu ñooy ñi nga xam ne du ñu am tiitum ëllëg ñooy ñi yàlla jubal kon jikko ji gën a rafet bu ñu waxee ne makaarimul axlaaq li ko boole képp ku la dogg na nga ko jokk képp ku la xañ na nga ko jox képp ku la tooñ na nga ko jéggal suñu borom nee na gannaaw nit jullit bu ne am na xaq ci alali ku nekk xadiisul qudsi bi nee na almaalu maali wal agniyaau wukalaa'i wal fuqaraau iyaali fa in baxila wukalaa'i ala iyaali adaqtuhum nakaali wala ubaali nee na alal ji ci kaw suuf maa ko moom way woomal yi dama leen ko wakkil rek te bàyyi ko ci seen loxo way ñàkk ñi sama njaboot lañu ñi ma wakkil sama alal buñ ci nayee ci ñi nga xam ne ñooy samay njaboot te mooy way ñàkk ñi danaa leen mosal sama mbugal te du ma faale la ñuy jooy moo tax yonente bi sallallahu alayhi wasallam nee na gannaaw laaj am na ay charte ki teggin joxe am na ay charte ki teggin aji laaj ji bu mu fen ndax bu fenee indi na xiccu moo tax yonente bi sallallahu alayhi wasallam bu fekkonte na laajkat yi du ñu fen kon képp ku ñu laaj nga mën a joxe te joxe woo doo seetlu mukk waaye laajkat yi dañuy def xiccu ci li gën a bari Seydina Omar bi nga xamee ne benn waaye dugg na ci këram ne waaye yàllaa ngi sarxu lu mu reere mu yëkkati dara jox ko dégg ko ci geneen kër mu naan mi ngi sarxu lu mu reere te li mu ko joxoon doy na ko reer mu daal di koy dab foqati ndab la sotti ko ci wuddu ñàddu xar na fas wa mu xam ne kon xiccu la def te gannaaw xiccu la li ñu ko jox daganul ci moom ndax laaj dafa am ay sabab laaj ci boppam Imaam Xasaali nee na lu ñu xaraamal la dañ koy daganal lil uzri ngir ngànt ndax jullit bu ne da ngaa war a ñaq tedde ki mun la ñaq nag moo yeewoo jox ko mu ne lott boobu nga lott ba war a laaj jullit ñi seen alal nan la demee mu ne na fekk muy daruuri yu mu ne daruuri yu nu mu demee bu fekkente ne yow da ngaa war a tukki béréb boo xam ne bii wóor na ne mënuloo koo dox boo ko doxee da nga lottaa yoo xam nga jël ko te gis nga ñoo xam ne mën nañ laa jox dimbalee la ko te buñ la ko joxee ngir ngistalkat ba tey li nga lekk daganul buñ la ko joxee itam ngir kersa dañ laa rusa gàntu ñu jox la ko lañ la jox riba la buñ la ko joxee itam ngir damu lañ la jox moom itam riba la ci yow buñ la ko joxee ca nañ la ko war a joxe nga nangoo ko na nga ko war a nangoo sell na ci yow waaye boo xamee ne itam sedd bi dafa metti nga am mbubb te amuloo loo jiitlu ragal nga tawat laaj doon na la waaye waxtu boo xamee ne am nga li la doy boo laajatee rek safara lañ la jox safara la nga nangu safara la boo ko lekkee safara nga lekk waaye kon boo xamee ne laajkat yi defuñu xistu ci seen laaj way joxe ñi joxuñu defuñu xistu ci seen joxe aji joxe ji du ko ëpp tuyaaba ndax ki nga xam ne dafa laaj te dafa aajowoo nga xam ne yoon may na ko laaj mu laaj yem ca lañ ko laaj loo jëriñoo ko yem ca ki ko jox ëpp ko tuyaaba ndax moom laaj na ci yoonu yàlla ki ko joxe na ci yoonu yàlla te dañ ne al aghniyaa shaakiruuna ak al fuqaraa kon daal gaañi mbir mi daal defe naa ne tànn du doy ñu sant boog yàlla ak yonent bi ñu séenee tàggoo biit mu ñaanante kenn ku ci nekk teewlu ci xolam jéggalu bàkkaaram toroxlu ci kanamu boroomam mu jéggal na suñuy bàkkaar nangu suñuy jëf te jàng ko li ci yàqu mu jàng ko lu ci manqué mu matal ko faj suñuy ràgg ak suñuy tawat faj suñuy aajo te taxawu mboolem jullit ñi teg nit ñi ci yoonu jub dimbali lislaam ba jullit ñi yëkkati seen bopp ba nga xam ne ku nekkul ci lislaam yaay rus a xam ne nekkuloo ci lislaam te benn jullit du nekk ci lislaam di rus ne mu ngi ci lislaam ñu di ko ñaan mu may nu jàmm fii ci àdduna may na ko àllaaxira may na ko ci suñu yaram
may na ko ci sunu xol ak sunu xel ak sunuy xalaat. ñu ko doxalee kàddu gàtt nga ubbe ñaan. kañ may na ko ci sunu kër ak sunu njaboot may na ko ci biir sunu mbokki jullit yëpp mu di jàmm ju matale suñu borom am na ko te jàpp ni na ko. وتلك حجتنا آتيناها إبراهيم على قومه نرفع درجات من نشاء إن ربك حكيم عليم ووهبنا له إسحاق ويعقوب كلا هدينا ونوحا هدينا من قبل ومن ذريته